الأمراض وكب من أنكر باهترادي لو ذكوري على آياتي عبدا خديما فاس بالحياة أذكر شكر الذين شربوا من عزبي وللجنان خربوا وجد آياتا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مع بلائي ومع أمرادي وبرداء تنقاد لي أعرادي وعن سرار خلق والرسائل والجن والشيطان والبلاء السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo yi ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal baax te may ko wér di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mboolem taalibe yëpp di ñaan ci barkeb Serigne bi li ñuy séentu ci jotaay bi yàlla na ci daje ngërëmal Serigne bi daje ci tawfeex yi sunu borom di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne saa son dañuy topp ci waxtu wi di dàkk seen télévision Lamp Fall ak jotaay yu am solo yi nga xamante ne bii ñu ngi koy amal ci weeru safar xam nga ne tey mooy ñaareelu fanu safar ñu fas yéene rek waxtaane Serigne Touba ay mayam ak i sañ-sañam ak i jagleem ay jotaay bi ngeen baaxoo ànd ak ñun muy xam ngeen ne jotaayu murit saa su ne itam ñu ngi invité ay borom yi xam-xam waaye di ci invité mboolem ak këru diine yi ngir rek li nga xamante ne bii sunu borom moo nu ko sant te muy bennoo waaye bokk ndey bokk baay tey tax jëwrin xalaat jotaay bi tey ngir ñu invité ci ay borom yi xam-xam ay kilifa yu mag ci l'islam ngir ñu waxtaane ku tedd gi di Serigne Touba waaye lépp rek jëm ci wàccaayu màggalu Touba gi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal 18 safar incha allah bu ci yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ak salaam muy bisub Serigne Touba boobu nga xam ne waxoon na bu dikkeetee nañ ma ci santale yàlla ndax lépp lu ma bëggoon ci laa ko amee xam naa duñu guddal dañuy daal di dalal sunu gan yi ñu daal di nuyoo muy sunu kilifa yi nga xam ne sunuy wayjur lañ sunuy kilifa lañ sunuy sëriñ lañ bàyyi ko ci gox yu bari ñëw ngir teewe si jotaay bi tey ngir fas yéene ànd ak ñun ñu waxtaane ku tedd ko di Serigne Touba Cheikhul Khadim ki ñu njëkk a présenté mooy sunu kilifa sunu wayjur féete ñu wetu càmmooñ muy sëñ Arami Niass moom itam moom maam Khalifa Niass bàyyi ko fële ca Kaolack ñëw ci jotaayu murid tey ñu ngi waxtaane Serigne Touba waaye tamit Serigne Ahmad Bachirou Kounta di sunu wayjur moom itam bàyyi ko fële ca Ndiassane di kilifa gu mag moom itam ngir ñu war a waxtaane tey Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye tamit Serigne Iblis yi ni lay moom Serigne Ablaye Thiaw Laye moom itam di kilifa bàyyi ko fii ci Ndakaaru ci Yoff ngir ñu war a waxtaane tey Serigne Touba ñoo xam naa dañ leen di dalal rek am nañ nag suñuy jàngkat yoo xamante ne bii teew nañ fi incha allah danañ fi yëkkati ay xasida waaye yëkkati fi itam lu am solo ngir ñu taare la ko jotaay bi waaye di santaat bu baax a baax kilifa yi jàkkaarloo ak ñun ku ci mel ne Serigne Modou Guissé suñu xarit suñu wëllëre ku ci mel ne Serigne Khalifa Niass doomi Serigne Arami Niass mu tudde ko way juróom bu tedd wa ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay Cheikh Ahmad Bachir asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu. di nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi. di am mbég ci di teew fii. ndax indi sunu seede ci loo xam ni dëggu yàlla la di layu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu moo di ridwanullah alayhi Cheikh Ahmadou Bamba ak taxawaayam. tubarkalla jërëjëf sunu wayjur sëñ Ahmad Bachir ci nuyoo bu am solo boobu bismillah sëñ Arami ngeen nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله mbokk yi mi ngi ñuy seetaan ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha ibnu Serigne Bachir ibnu Xaadimu Rasul bu ñu ko nuyoo rek
nuyuwaale nañ mboolem Tuuba di beesal it wóllëre bi jaaroon ca maam ya di dox ba ci man wóllëre boobu moom la ñuy feddali di ko beesal di nuyu it ki nga xamee ne moo jël lim am yépp investir ko fii muy Serigne Aliou Thioune ak rakam muy bay di ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu may beral nuyoo nag waa Ndar ndax man Ndar fala màggee ba ñuy xaleel man ak Sidi Lamine ak Ahmed Khalifa Niass lañu suma bàyyi jox Serigne Ahmad Ayane Sy ñu jógee fa 1965 bàyyi Niass yóbbu ñuy jàng maa ngi wax sama doom ji ne ko Serigne Ousseynou Laay ñoo bokk benn bis bu ñu fi jógee man ak moom ak Sidina ñu ak Serigne Mamor Mbacke bu installé mu sëñ Fallou te mu installé Tiwaawoon ñun ñëpp ñoo fi jóge woon dem jàngi di nuyu ñëpp rawatina ñi nga xamee ne dañ maa tuddee soppe sëñ Touba Arabi Niass sopp sëñ Touba ca moom nee na xol yi ma sopput foo leen fekk dañuy am problème qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin te wala yulaquuna ma raamu wala albaaba dana gën a leer incha allah ci waxtaan bi ngeen xamee ne sunu mbokk mi di Hadj Bachir nga xam ne bokk na ci référence yi di repère di doomi soxna ba pare jàng tubaab lool te Baye Niass mas nañoo daje mu ne ma gunge ma sol yëre tubaab dem solaat lii mu ne ma ana li nga soloon ma ne ko loolu yëre tubaab la mu ne man yëre tubaab aayut nekk tubaab moo aay te tubaab jikko la kon ci tënk loolu laa ci am di nuyu waa Touba di nuyu xaasal Serigne Ishaq Mbacké Sidi Bachir di sama xarit lool Serigne Ahmed Badawi sopp ma lool ndax xam-xam bi mu yaakaar ne maa ngi ko yor ak Touba gépp rek di nuyu itam Serigne Bachir bi nga xam ne moom mooy porte parole Touba sëñ Bass Abdou Khadir ak ay magam Serigne Cheikh Serigne Moustapha Serigne ñëpp laa xam damay wax ak benn waay ne ko haad yi ne ko Serigne Mbacke Boussa Dieng Serigne Modou Boussa Dieng waroon ngeen a xamante lool ndax sa papa daanu ko invité ba utal ko appartement buñ tabax sëñ Boussa Dieng bu déparé ñu tëj ko ba déwénati ba mu ñëwati tubarkalla mu ne ma ko fa ne léegi xalifa bi ku mu wax rek ma ne ko xalifaam ba sëriñ jiile lañ koy wax ko tuuti la mu ne ma yow de papa yow xam nga ñëpp ma ne ko kër boo kilifa yëpp xam nga tubarkalla ndax loolu da nga leen ne incha allah bañ dellu si macha allah jërëjëf sunu wajur sëñ Adama Niass jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu lépp day wane ne lépp benn la yàlla nañu ci sama borom saxal ñu gën di ko yaatal saa su ne sëñ Ibou Seyni ñu jox la kàddu ngeen nuyu ak mbokk yi jàkkaarloog alhamdulillahi alladi xalaqal xalq wa ja'alahum minhum rasulan wastafa min rusulin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna dunya jifatun wal jifatu la yakuluha ila alkilab wal nusul fatrukuha wala taaxusuha li annaha daarun xarabun zawalun wa zawaluha qaribun wajtanibu an xiilin wa xaalin assalaamu aleykum jàpp naa ne bu émission bi yemoon fii sax baax na parce que seytaane torox na man mi toog ak sama ñaari waajur yi wax dëgg yàlla sama xol sedd na te it sama baay bu baax bee ca kër ga muy Chérif Abdoulaye Thiaw mu baax mi defe naa biig maa ngi ciy waxtaan maa ngi koy ziyaara bu wér a wér fay mu toog ci xilaafa maamam ngay yàlla ko fi yàlla ak maamam gën a bàyyi di nuyu sunu xarit kilifa diine yëpp ma tekk ci sama turu baay yi toog ñi sëñ arab yi defe naa dama koy siiwal bu su ne yàlla seere na tey jii la yàlla dogal ma gisanteeg moom yàlla bàyyi la fi yéen la ñuy jox nuyoo réew mi yëpp parce que yéenay réew mi lu waaye sóob te sóobu leen rek mu ci musiba lay dox te it
fii ñu toog tey defe naa wallahi lazim la Serigne Touba ne woon man tàqaloo koog naag Iblis gëm naa ko tey amoon na ku xëy da ngay tiit naan Iblis onze billahi mais Serigne Touba dafa ne faraxtu Iblis man tàqaloo koog naag Iblis tey jii Iblis amu fi yoon yaa ngi ñuy toog jógee si xadara bu tedd ba sama papa ju baax ji léegi rek laay lim xale yi naan bu gàmmu Njaasaan masaan tas pour jàkkaarloo gi ma Cheikh Bachir sa xol dina sedd kon leen di dalal man aw ma sax lu may wax lu toog ak samay kilifa sens bii ma am wax dëgg yàlla ñu ngi ci am di ci am mbégte di jël seen ñaan ñu wisaare ko ci àddina bi wisaare ko ci Sénégal wisaare ko jàmm am ci réew mi lu dul jàmm rek jàmm ko gën yàlla yàlla saxal jàmm ci dëkk bi safar gii ñu tàmbakaat ci bismillahi rahmaani rahim ba yegg ca fan ca war a egg ci barke alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ñëpp am jàmm barke Seydina jërëjëf sëñ Seynou Laye jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu di ñaan suñu borom rek ni ñu koy waxee saa su ne jotaay bi gëm nañ ne jotaay bu sëriñ mu nangu la bu sunu borom gërëm la kii tax ñu di ko def muy Serigne Touba tey daje fi yàlla nañu ko nangul boole ko ci jotaay yi mu gën a gërëm ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim xam naa sëñaar bi dañuy ñëw ak yow xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy kan mooy Serigne Touba. laaj bu yomb waaye laaj bu jafe Cheikh Ahmadou Bamba du ma wax ci fa mu jaar ak fa mu juddoo fa mu nàngam waaye la mu def ak ñi ko xamut dama wax ñi ko bañ te xamuñ ko ñooñu ñoo moom point d'interrogation boobu mooy ka nga xam ne boo gisee fi mu jaar ndax lislaam ñu jaarale ko coono bu nekk ñàkkul sax bañ demee ba Gabon ba nàngam ñàkkul sax tubaab bi ne ko kaa ñu def d'accord li ñuy tuddee protocole Rebeuss xawma am naam amut waaye siiw na waaye protocole Mayombe bu Gabon amut ndax kenn mësu koo dégg mu nekk ci coono boobu te moo ko waxal boppam waxal ko boppam yépp lànk pour bañ a caalit xaalu li yerkan li abwaabi salaatini tahuz looy am mu ne jawaïsa tourni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini est-ce que Cheikhul Khadim maanaam bi way juróom làqoo Maam Mor Anta Sali ñu ne ko kaay toog palaasam ay ko ma ko waxoon tey ne ma kaay toog palaasam nekk conseiller buur bi am ay privilège ak ay nangam yépp mu bañ àdduna te moo ko nettali boppam xaalu lii wax nañ ma ne irkan sujjootal sukkal sa ñaari oom loolu mooy baatu bu rukkunu loolu lañ ma wax boo ko defee looy am mu ne tawaaxis te faculté jawaïsa da nga am ay prix ay noble ay xaalis ay nangam mu ne déedéet maanaam moom lañ jaar ci yoonu teraanga am xaalis ak nangam mu bañ ñu jaar ko ci yoonu kaay falu ñu def la nangam mu bañ ma bëgg a firi nag ne loola démb la woon sama jarbaat sëñ Abdoulahat gaynde Fatma sama jarbaat ndax yaayam sama jigéen la soxna Bali ñaareel ba sëñ Cheikh Mbacke moom laay njëkk a xam ci lu sant Mbacke ca Maroc bëggoon ma lool daan ma taf fu ne barakam sëñ Saliou ambassadeur daana ko wax ne sëñ Cheikh day moom dafa doy na waaye mu ne boo ko joxee ataaya balaa naan sax sëñ ñu seen ba naan na waaye xéwalu na waaw ma ne li mu waxoon xaaloo leerkat loola sëñ Touba contexte ba mu ko doon wax contexte boobu loola la laajoon jeex na maanaam tey sëriñ bu dugg ci politique dañ lay waxee di la soow ne sa maam dañoo bañoon a mais loolu la laajoon booba waaye laajatu ko léegi alquran sax léegi-léegi mu indil ñu loo xam ne démb la doon wax ci contexte boobu démb waaye walaa bu du tey mooy lan fa ida xalaltum fastaadu yàlla ne bu ngeen demee Màkka ba def lépp ba ngeen pare rëbbu leen bu leen neexee mais essayer def loolu tey kenn mënatu ko Cheikh Bachir
kenn mootu ko kenn mënatu dem aéroport ñu la fetal gi wala lawarière nga ne fay daa xalaltum fastaadu lañ yàlla wax loolu laa bëgg a def dañ lay jàpp yow boo demee ba Jidda ñu gis laa fetal wala nangam ñu ne yow foo jëlee lii nangam ma ne way daa xalaltum fastaadu ci laa ko teg daf naan dañ la naan dañ lay jàpp yow loolu maanaam loola am na ci loo xam ne passé la woon yontu santaane woon ko mais pour documenter yontu bi sallallahu alayhi wasallam loolu woon mais walaa balu tut tey loolu laa bëgg a wax ci tënk lool mu jaar damay wax ne fa mu jaar moom Cheikhul Khadim ku fa mas a jaar ku dut moom jaale nañ la ku fa mas a jaar ku ne jaale nañ la ci jafeñ yoo xamee ne yéeme na lool te mu bind ko ci ay wayam man ci côté boobu li ma ko gën a yéemee li ma spécialisé wu muy la rhétorique arabe ba ma jàngee ba am licence ci loolu laa jàng ba xam ko waaw duuma chari duuma kiiwu charia dañ koy jàng noonu mais li ma gën a xam mooy balaaga ak adab ma gis ko ci wayam yi di ko apprécier lool xoolal rek alhamdu wa shukru maan lillahi falaa yemagu moom rek laa gis ku jël baatub hamdu ak baatub shukru jox ko yàlla ñoom ñaar bokkuñ alhamdu lillahi ngay dégg waaye ay shukru lillahi doo ko dégg bu la nit defalee teraanga shukran nga koy wax waaye doo ko wax hamdan bokkuñ hamdu mooy arabe dafa gën a riche français wan xar mooy lan lojal giléem rek waaye boo tëraloon xar mi nga ne ko wan xar boo ko defee daganatut buy nag boo ko defee daganatut baatu tubaab nag li tax alquran mënul wàcc ci lu may arabe daf ko ëpp ay vocabulaire égorgé rek wan xar mënta nekk leneen lu may gi mais su fekkee ne alquran ñoo ne wan xar booba mooy giléem buy xar ak bëy ak nàngam du wax wan xar mais vocabulaire bi dafay changer di bas ba rendi moom itam ci yooyu laa ko gisee hamdu du shukru shukru mooy dëgg alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeewal na yàlla Cheikhul Khadim mooy wax mu ne wëc alhamdulilah ak cant gi moom shukru jaam ak jaam ñoo koy defal teraanga da nga naan diw defal ne ma teraanga nga ne ko shukran waaye doo ko wax shukran hamdan boo gëstu woyam yëpp am na it feneen hamdi wa shukri toujours foofu laa koy dama ko gëstu bu baax a baax a baax hamdi wa shukri rek daal di dem da ngay gis toujours muy beral yàlla ñaar ñi cant gi nga xamee ne moom laa la war a sant muy hamd ak cant gi nga xamee ne ab jaam moom la war a sante moroomi jaamam muy shukru boobu it lépp yow laa koy jox mu teg ci ala nabi yi waladi abdillahi bu ko neexoon mu ne ala waladi abdillahi saa mu indi nabi bi waaye moom la ñuy wax ci wëttu grammaire arabe dafa jël badal lañ koy wax maanaam ala nabi yi kan la mu ne waladi abdillahi da nga ciy gis cofeel ak yonent bi ci lépp moo tax ku jàpp ci moom daal yaakaar naa jàpp nga ci buum ak yàlla gi tubarkalla ndax aslamtu nafsi li rabbin laa sharika lahu maa alladi qafuhu shughli wa xaajaati benn waaye daf ne ma yàlla daf ko dimbalewut muy wax ci yoon wi dara du ma ko nettali di ko publicité la waaye dama ne ko yoon wi yoonu sunna la ndax mi ngi nii aslamtu nafsi la wax li rabbin la sharika lahu maa alladi qafuhu qafu googu mooy xeeñtu moom la ñuy alquran wax wala taqfu maa laysa laka bi ilmun inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'uula mu jël baatu boobu ak tontu ak xeeñtu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waxeet ne su ma lépp yàlla laa ko jox
joxuma ko am na ñoom ñoo xam ne ñoom genn wàll gi jabar lañ seen jabar lañ ko dañu naan la diw daal loo soxla boo demee ci jabar ji mu defal la ko waaw loolu la siiw la mo sëñ Tuubaa nag amut loolu wajjahtu kulli lil waduudi samadi la xidmatin li Moustapha bi Mouhamadi c'est-à-dire que su ma lépp li tax mu neex a définiral mooy li mu wax daf koo jëfee ñu koy gisit gannaawam njabootam tubaarkalla li mu wax maanaam li mu wax mooy am nañu yaakaar fekkoon ne liggéeyulul yàlla ba fi comme fonctionnaire buy liggéey ba retraité comme man ak Bachir ñu ñuy fay ay retraite ay pension boobu gone nga jëndal ca bal bu koy football na def ndànk xam ne ki liggéey bi moom la woon moo tax Sëriñ Abdou Lahad su ma waay la lool saa yu problème amaan état wu Sénégal Abdou Diouf man la daan yónni mais Touba moo daan doon solution bi pour tous da nga ma ci may benn rek waaw ci bisula waaw Abdou Diouf daf maa oo dama réew mu jaxasoo ne li may tiit bëriwut mais xaw naa tiit xam nga chef d'état boo xee loolu xaw naa tiit léegi quelle est la solution ma ne ko il fallait aller à Touba rek dem Touba rek gannaaw ku feebar yóbbu sa xel bi dem Touba ku dee yi yóbbu Touba dem Touba rek mu ubbi porte bi ndànk ma dem bi sëñ Abdou Lahad waaw nuyu ko sëñ Ñaseen xam ne na ma bu baax ma ne Mbàkke ji it ñi ma déggul naa lu tax nga naan Mbàkke ma ne sëñ Abdou Aziz laay roy Abdou Aziz bu mag dafa ñëw ci sama baay ne ko Abdou Aziz mu ne Ñas mu ne ko mokkal ko subhaana alladi asra mu ne waaw tari subhaana alladi asra bi abdihi layla min al masjid al haram foofu laa yem ndax kon da ngeen koy xam te bëgguma ngeen xam ko sama bàyyi ne ko boo demee nga sëlmoo ko bind ko ñaata yoon maa lang nga sëlmoo ko da nga mujj ay bët sa baay jàpp ne ci sama kanam Cheikh El Hadji Malick di làmbatu nii yet wi sama bàyyi ne ko waaye lii nattu bi métti na mu ne ko bu ko tuddee ci nattu li ma wóor mooy bët yi moom mënatuma cee mooy yàlla ni yàlla def bët yi Cheikhul Hadji Malick ay wax ni yàlla def bët yi boo ko defoon cër yëpp Malick am yaakaar wala ñooñu fañ nekkoon gis ngay loolu moom la loolu itam boo ko seetee ci nattu yi Cheikh Ahmadou Bamba jaar yëpp nga xam ne moo waral lii nattu yëpp mu ci jaar ca nangu ko ak durru wa nafu min arrahmani laysa min alvidani wa sudani ma ñëw ci sëñ Abdou Lahad parenthèse bi ma jeexal sëñ Abdou Lahad ne ma dërë laa ci xamul affaire geew dërë laa ci xamul ma ne ko man xam naa ko yow Iba Ndiaye jaaji ñoo nekkoon école normale supérieure mu ne da nga xam écrit téléphone bi tegal ma kii ko composé ko ak booba ma nga foon sëñ Modou Mamoun Ñang composé moo ko doon composé allo nuñ koy xeeti Iba Ndiaye jaaji wooy ma ne ko ne quittez pas avec le khalife général de Mouride mu ne ma lu ma def keroog bu amoon cardiaque day dee lu ma def mu ne ko salaamaaleykum man la Abdou Lahad Mbacké bëgguma xam loo doon ak foo bokk kuy sëb sëriñ kii lay gone kilifa yónni ko ci man yaakaar joojee ñu am ba yónni ko ci man yaakaar joojee moom laa am ci yow damaa bëgg loolu ñuy wax gerew waay nga tenkil ma ko waay nga ñaan la ko waa ji ne bu ko defee ci saa si dañ koy tuumaal ne dafa dem pale def nii def naa mu ne ma il faut que ñu oo ñoom ñëpp Touba balaa 24 heures sëñ Abdou Lahad moo def fere yëpp daal di composé sëñ Saliou Touré Saliou Touré dana am ñu fi ñëw waaw bu benn buy ñaar buy téeméer fexe ba bañ jot si fii léegi ci man kàpp noonu la ko defee région yëpp ñëpp daje fa mu defar leen reer ma ne ko ñëw nañ xaar leen ñu naan café xaaral ñu nangam mu ekkati ay enveloppe bu nañuy def ci 10 000 yu xonq yi at mooma la woon maag sëñ kii Modou Mamoun Niang ñu ñëw jox leen ko mu ne ma nañ génn ci néeg bi ñu génn dem ci ëttam boobu nga xam ne suuf si dañ koy raxas ba mu nàng foofu leen recevoir ci naan foy kay ñu daal di ko koy may ñu yëgal ko Abdou Diouf kontaan ca oone ma dama ko bëggoon a décorer laaj naa gouverneur Cissé bi nekkoon Diourbel waaye nee na Serigne Abdou Lahad il n'a jamais été décoré te man ñi mu moo koo jox chevalier
ndax décoration ay étape la ak nangam kon damay jël décret nommé ko ci bi gën a mag oo ko ma ñëw ne ko dañ maa yónni ci yow président mu ne lan la ma ne ko mu ne dafa laa bëgg a décorer ndax li nga kii daal ndax boo sa tànk diisut nga ñëw Ndakaaru bu diisee moom ak assemblée nationale yëpp ñu ñëw Mbàkke décorer la ndax jëf ji nga def mu ne ma luy décorer nekk sëñ bi baatu décorer sax amu ma ne ko mooy médaille mu ne médaille bi ma bëgg xam naa ne Abdou Diouf amu ko mooy dee kottu dem aljanna maanaam ñi xamul yoon wi loolu ñoom laa lii may wax ñoo ko moom te sëñ Abdou Lahad boo ko gisee ni mu tabaxee ni mu defee kii nangam dafay mel ni ko xel mi nekk ci àdduna te moom ndeke moom baatu décor baatu médaille sax amu ko foofu nag laa duggee na ko addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani naxewoo samaam naxewul yoon wi du yoonu naxe loolu laa bëggoon a wax tubarkalla bu soobee sama borom dañuy dellusiwaat léegi sax ndax am na beneen buntu buñ bëgg nga dugg fa waaye dañuy ñëw ci sunu bàyyi sëñ Ahmed Bachir Kounta diggante Serigne Touba ak boroomam lañ bëgg rek nga ubbi ñu ci benn buntu. dafa mel na Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullah alayhi géej la goo xam ni foo ko jaare rek àgg nga ci géej mani digganteem ak boroomam daal ñaar am na ci moom fii la gënee àdduna ay waajuram fii la nu gënee àdduna li mu xam fu mu ko xame li mu bind ba jaaxal arab yi fan la ko xame fattaqullah yuallimukumullah yàlla nee na bu ngeen ko ragalee rek mu jàngal leen kon ragal yàlla mi ngi woon ci moom te ragal yàlla mooy nattuwaayu yàlla inna akramakum indallah atqaakum beneen bi ci des mooy ba fii may wax ak yow tubaab yi ñu ngi gëstu ci mbiru sëñ Bamba te peeguñu ko bokk na ca mu nekk ci seen loxo juróom-ñaari at sëñ Bamba ne mosuma lekk seen ñam mosuma naan seen ndox soxlaal leen dara ne ñu ni waaw sëñ bi fu mu daan dunde mu ni dellu leen ci alquran kullama daxala alayha zakariya almihraba wajada indaha rizqan qaala ya maryam anna laki hada qaalat huwa min indillah inna la yarzuqu man yasha bi gayri xisaab Mariama ba mu beroo te bàyyi taxam Zakariya dem deen ko seeti waxtu wu ñëwee fekk na fi miche yeeg ñam yu neex yeeg leneen ak leneen te demul marché toggul yekkul Mariama fi mu jóge mu ni ko ca yàlla sëñ Bàmba ne nag ne yàlla daan leel ay gaawam leel na ma ko beneen bi ci des lu simple la lu jaaxal tubaab yi sëñ Bàmba kayit yi mu daan binde fan lay jóge fu kayit yi daan jóge fu kayit yi daan jóge ak daaj yi mu daan binde ak lim bind lépp waaw te ñoom joxuñu ko duñ ko doon soxore loolu jaaxal na tubaab yi beneen bi ci des foofu ñu ko yóbbu keneen kun fa yóbbu woon ku dul sëñ Bàmba buñ la tabaxalee château sax da ngay dee ndax gol la jaww ja dafa am tooke sànqale ñi am tooke xob yi am tooke mellentaan yi am tooke te sëñ bi yarama mosul tàng mu jaaxal tubaab yi ban ka ka laajee mu ne man de benn docteur laa am mooy Mamadou Rasulullah benn garab laa am mu di alquran te Mamadou Rasulullah moo ma wax ni ma bu ma yeewoo tey nee na naa fab lem mu jëkk ci sama biir nee na am naa kersa ci ni ko man ci loxo laa nekk fu may jëree lem nee na ci ëllëg sa ma dégg riir moo xam ni ba ma yàlla bindee ba bés boobu mosuma dégg riir mu ni toll ndeke lem yi ndeke yamb yi ñooy xuloo ko di xeex ak di xëccoo pour am teraanga indil ma lem sëñ bi nee na yamb yi maa defar seen diggante maa leen wax ni leen bu teyee na ni ñuy indi waaye tuuti bu ëllëgee ñi si des nañu indi tuuti sëñ Abdou Lahad moo ma nettali ni ma
am na naar boo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba daf ko bëggoon lool xaritam la ne naar ba nag ñëw bés mel na daal dafa wut lu mu diŋate sëñ bi ni ko waa yow Ahmadou Bamba yow yaa ngi wax ni yenent bi wax na yow affaire lem bi dugal sa biir bii lu mu doon sëñ Abdou Lahad nee na sëriñ bi xam na ni bu ko waxee li xew bu ko weddee di alku ne mu waxee moom kem ni mu déggee moom naar bi mu ni ka alquran de yàlla joxuma ko joxu ko keneen yent yàlla Muhammad la ko jox te alquran moo nu wax ni lem shifaaw li naas dégg nga ne mu ni ko wax xayat Ahmadou Bamba iskay sëñ bi sëñ Abdou Lahad ni ma wax na ko li xew wax na ko dëgg dégg nga te joxu ko buntu mu alku lii bon am na ci mbiru sëriñ bi digganteem ak yàlla nga laaj dafa feeñ ca Ndar ndax ba nu ko woowee te maam Ceerno Birahim jaxasoo lool ñëw ci moom mu ni ko Ceerno dama bëgg nga dem nga wéer sa wet te nga xam ne yàlla am na lu mu tële maam Ceerno jóg dem ni tuuti mu dellu si nga xam ni ñoom dëgg rekk la nu ànde woon xoolal ni mu fonkee sëñ bi ni mu ko bëggee mu ñëw ni ko man de dellu si naa ndax ba nu yàlla boolee ba léegi tey nga ma mas a wax loo xam ni duggul ci sama nopp bay dugg sama xol mu ni ko loolu lu mu doon mu ni ko da nga ne yàlla am na lu mu tële mu ni ko waaw mu ni ko lan la yàlla tële mu ni ko yàlla tële na wuute wa huwa maakum aynama kuntum yàlla du wuute bu ma tubaab bi jàppee fu yàlla nekkul lu leen ne soob nan ko def ci man ba mu duggee ci kër gouverneur ñoom ñu ngi toog bëggoon ko géttan bëggoon ko lëjal sëriñ bi dafa dugg ci salle bi sëñ bi moo dugg ci salle bi yóbbuwul sajaada yóbbuwul satala yóbbuwul leneen bi moo dugg duñ ko doon ba max fekk leen ñu toog bi nu toogee sajaada jóge ci kaw asamaan ni cëpp ci kanamam mu ni allahu akbar julli na fa 43 minutes ñaari rakka bu jëkk bi bàqara la jàng rakka bu jëkk bi ñaareel bi mu jàng al imran dellu jàng ayatul kursi yu teg ci qul wallahu jeexale qul ayal kafiruna bi mu paree ñoom ñu ngi toog di ko xool rek ñu ni toog googu ñu toog di ko xool te jéemuñu ko song ni ko du fi amee am na lu leen tiimoon ay xëq dërëm yu tiim tubaab yi ba ñemewuñu yëngatu nit ñi gisuñu leen waaye ñoom ñu ngi koy gis ba mu paree dafa ni Ndar penku bi nii la féeti waaw sëñ bi ni asalaamualeykum asalaamualeykum càmmooñi sëñ bi nu nekkoon kon malaaka yi ñu ngi woon ci càmmooñi sëriñ bi moo tax mu jox leen nuyoo te tubaab yi ñu ngi féetee càmmooñi sëriñ bi asalaamualeykum googu jëm ci ñoom boo leen sawee bu du woon loolu keroog suuf la leen di wan wenente amu ci waaw lii bon dama ni mbiru diine bu fekkee da nga ni bala may gëm dara duut ca loxo juum nga yàlla tagg na allazina yuminuuna bil xayb waaw am na ci loolu xajut ci xel daal du dëgg waaw kon mbiru sëñ bi moom doo ko toppee ba na mu dellusee ay mbir la yoo xam ni mbir yu doy waar la ndax gaynde ganu ko boole loon ci Ndar ca Ndar jardin d'essai sa jardin d'essai gaynde ga sëñ bi ba sëñ bi duggee saxaar di ñëw la nu gëj gis gaynde gi bon te gaynde gi sëñ bi dafa wax ak moom léegi bi nga xamee ni nasaraan yi yàggul dara ca France génn nañu ay loi ki ay wax naan bàyyi ma dafa am yëg bàyyi ma am na sensibilité nangam doxe nangam te bàyyi ma sax mën na comprendre léegi génn na ca France moo ne sëñ bee leen ci jiitu ndax sëñ bi dafa wax gaynde gi waaw ni ko ndax yéen ci seen biir di ngeen waxante mu ni ko waaw na nga tudd mu ni dukkuraan xaw ma
sëñ bi ni ko bés na tey Abdul Xafuur nga tudd gaynde gi Abdul Xafuur nga tudd am na benn waay boo xam ni màggat lan ko daan wax màggat njaay ca Ndar daf daan liggéey ak tubaab yi benn samedi tubaab yi dem ànd ak moom ñu dem di rëbbi ca Jolof ca Waalo booba Waalo ay gaynde rekk la ñu ñëw taxawal seen cukk-cukk bàyyi ko moom ci biir moom ñu wàcc ñoom jëm yoonu gànnaar fi mu nekk moom ci biir cukk-cukk bi muy gaal yooyu amee moteur benn gaynde ngi jóge booru Gànjool ñëw fab ay tànkam teg ka ci gaal gi gaal gaa ngay yëngatu nee na moom ci boppam moo wax de nee na maa ngi tiit naan ay waay fu ma jëm man mi nga xam ni waxuma defuma mënuma dawal cukk-cukk ay waay maa ngi ñaan ci barke sëñ Bamba gaynde googu nga xam ni moo nekkoon te jardin dese maa ngi ñaan ci barke sëñ Bamba gaynde gii yan naa mucc ci moom gaynde gi ni muccit dem yoonam lii waa ji moom moo ko nettali du dëgg ma xam ci moom loo xam ni sëñ Abdul Quddus Mbàkke radiyallahu anhu moom Daaru Muxti waaw dama dem ci moom mu ne Bachir te yow li nga xam ci sëñ bi de ñun ñi sant Mbàkke sax am na luñ si réere moo Bachir foo xamee lii ci sëñ bi ma ni ko man doomu Ndar la te nee nañu bi ma nekkee ndaw rafetoon naa archive yi ma nga woon ca Ndar pour nga seeti archive yi da nga daan dem sûreté ñu enquête la buñ la joxee autorisation doo demee nga jox ko tubaab bi mooy dugg seet waaye yow doo dugg ba xam ndax li nga bëgg mën na génn wala déet ma ni ko dafa am benn madame bu fa nekkoon ñu ko daan wax Nicole dafa ma noboon xoolal mu daanu suuf tex waay sëñ bi waay yow de yaa ay sa bopp waay ma ni ko bu ma ñëwee mu ubbil ma ñu si bare falaa ko gisee ndaxte keroog laa ko wax ni que sëñ Bamba bi mu jógee dem ci géej gi ñëw na ñetti yoon ci dëkk bii dellu si na fi waaw waaw maam Thierno Birahim dem na ñetti yoon Gabon ndax dasa yeewu suba bés sëñ Bamba ni dër ci kanamam maam Thierno dal di jóg ni ko ma jëli xale yi boon ndax nga seetlee mu ni ko Thierno dalal xale yi dénk naa leen yàlla dootuma geesu gannaaw xam nga lu ma indi tëju gi ngay tëju di jooy ndaxam ci baatin de fu mu jullee yaa ma liqaamal waaye tëju bi ngay tëju di jooy daal metti na ma xam nga lan la boo ma nama teef gëmmal say bët ba ma leen la ubbi ko ba nga leen la xëppil maam Thierno Birahim def na loolu dem ñetti yoon Gabon mu ni ko bul fi ñëwati ndax keroog ba ko maam Thierno ne bu man mënoon naan géej gii danaa ko naan foo nekk ma fekk la fa mu ni ko xanaa da nga si dogoon doo si dogoon def ko borom daaru lii boon bokk na ci yenn yoo xam ni sëriñ bi dox na diggante ak tubaab yi gis nga sëñ arab yi yàlla moonu moom yent yàlla Muhammad yàlla juru ko du xaritam bu muy toog di naan ataay ak leneen yàlla defal loolu yàlla amul mbokk amul xeet ba nit ñi jaaxlee ni waaw yent yàlla Mamadu jaamu yàlla rek te yàlla defal ko lu mu defalul kenn ñu ñëw ci sëñ Bamba sëñ Bamba dafa rus tontu xam nga lu mu def ca julleem ga la leen tontoo salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awala qabla zawi takallumi dana ba nga xamee ni arwaax yee fi nekk ba yàlla ne alastu bi rabbikum kenn tontuwul ku dul Muhammad Rasulullah yenent bi rek sëñ Bamba nee na yàlla fab ko ruuxam ber ko def ko ci benn xeetu saaku ba mu dellu seetee ni alastu bi rabbikum lan bi yaaw yi seen arwaax nangu mu fab leen teg leen ci kaw ruux yent yàlla Muhammad ba yónnee jotee
sëñ Bamba ne ñu juutal saaku bi ñu sëggal ko ñi newoon ci kaw ñooy jëkk génn ki neew ka jëkk kanu waroon mooy mujj génn moo tax yonent bi moo jëkk moo mujj lii la sëñ Bamba expliqué ni moom la rasulullahi gën a ñëpp jëkk nangul yàlla ma ni nag yonent yàlla Muhammad jëkk na nangul yàlla yàlla defal ko li mu ko defal sëñ Bamba dof ci yonent yàlla Mamadu nit ñi dof ci moom mu jeex jërëjëf sëñ Ahmed Bachir macha allah ci sëñ Ibou Seyni yaa ngi dégg fi mu bàyyee daanaka ñu ngi ñëw ci diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi yow nag xam naa foofu lañ lay ubbile ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa waxoon ne bu du woon a sàmm farata yàlla ak dund sunna Seydina Muhammad dama fanaan ceeb bi génn guddi. yàlla na ko yàlla fayal. Cey. maa ngi rafetlu sama ñaari waajur yi seen waxtaan yu neexee fi def. waaye man maay jëwriñu Rasulullaah dafa tontu boppam. ci mun naa ni. daan naa dégg xalifa bi Baye Abdoulaye Thiaw di ko wax. sallallahu alayhi wa sallam. bi muy dem ci riñaan ba dafa romb. benn poste moo tax 18 safar bii du ay caaxaan. dafa romb poste 18. wax Bachir. mu laaj leer gi mel xati fii kan la mu ne ko Ahmadu la tudd. yàlla ne ko ndax doo ma ko jox mu liggéeyal ma. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni yàlla ndax doo ma jox kii Ahmadu mu liggéeyal ma. mu ne ko ah kay ay condition laa lay jox moo tax Moustapha diggante Serigne Touba ak Rasulillah yonent bi moo sàkk pour xaadim rasul nekk jëriñam. raama rasulillahi min ilaahi kawni xaddimuhu wa abdullahi mu ne ko nangul nañ la ko. waaye ni nu koy nangoo kaa ñu dem ci ëttu yàlla du jàkkaarloo ak moom yàlla ne ko dama lay teg condition yan condition laa lay teg. mu ne ko lenn rek xanaa mu dimbali ma man yàlla du ma nit du ma jinne du ma malaaka te ku ma way ma may leen Sëriñ Bamba jël xalimaam te bul fàtte ni nee na su ma saan jël xalimaam isa katabtu asasal ars nee na alxuraan sax dafay jëkkanteeg man xaraf bu ne papa arab bi naan kaan tàmbalil ci man waaye fee ba mu somme dafa joxoñ yàlla ne ko allahu rabbun jalilun malikun axad barrun latifun karimun lam yadal sama daan yàlla ne ko waxal loo bëgg ma may la ka ba tey bàyyeegu ma la de nañu si signé contrat bi salaatu sitta bi mat i sitta taati i batta ma attisaayi booba Pape Bachir defe naa coow li bëri woon na ci réew mi nasaraan si ñu ngi bëgg a nasaxal islam xam nañ ni ñu ngi jëm Afrique noire sama maam Serigne Touba bu ne bu leen jël ngeen ngeen jox ko ñu weex yi ñuulaay waaye dog ndafam lu xew isru ba maa xuril fataamu aqar maa xabaabu xabla wa asson bëri na ku daan tukki am na këyit bu mu fàtte sëñ Bamba nee na su may ñëw mujj jamono naa ko indaale kon su sang bi taxaw fi ni mën a démb mën a tey kii taxaw ni may Xaadim Rasul mën na noo waxtaan Xaadim Rasul nee na ma ànd ak ñi may àndal ba pare taxaw fa ma war a taxaw ma wax ak ñi ma war a waxal lan moo xew am na ñuy taxaw di càbbuxe l'islam bi ñu ne nañ leen lakk alxuraan bi ñu ne buñ ko lakkee musiba am nañu dem seen xel yi sama papa ngay wax sànq ñu ne buñ demee seen xel yi mën nañ leen yàqal waaye nañu leen piéger piège bi mooy ñu may nu benn cinéma premier cadeau bi ñu may Sénégal cinéma la tudd ñu bind ci cinéma bi kaw amoo loo ciy bind nga bind ci cinéma allahu akbar saagal fii ci Ndakaar ñu mayaat nu beneen cinéma ñu bind ci alkarim mayaat nu beneen cinéma bind ci El Mansour boo xoolee papa turu cinéma yi fi amoon yëpp ay histoire yi yaa nga xamante ni moom la woon pour nu jël ko def ko ci Xaadim Rasul nag sama papa foofu lu génne léegi mu war a dem kenn rek mooy bëgg-bëggam sama papa wax na ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xamoon na ni njabootam gépp Seydina Muhammad moom la leen waaye gis nga ba muy dem la fa xew ci kasa Ndakaaru bi doyoon na sëkk ñu fay ci àddina la daloon Seydina Alin defe naa la daloon yonent yàlla Nuuhi 950 ans mu oote ko Cheikh Ibrahima Fall demal si Jazbul Murid mi ngi wër Serigne Touba nee na kenn garab bu la sutut du la mën a may ker mi ngi wër Serigne Touba ba gisal ko boppam waaye Serigne Touba lépp rek lu mu wax rek mi ngi ko amee ci defe naa ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga ba coow la amee Xaadim Rasul ñu andi ko fii ci Ndakaaru kii ca alxames ga ca guddi ajjuma ji ak la fa ak fa mu war a dem sama papa ngi ci génne léegi mu war a dem ci tukkeem bu sori ba bi mu demee ci biir géej avant muy dem am na lu xew bato bi am na beneen nag bu fa naawoon jëm fi moom waaye nee na yàlla làq na fa nga xamante ni tubaab bi xam na ko gis nga kon loolu su doon pexe nit kenn xamul fu ñu jëm waaye Serigne Touba nee na lépp lu ma yor rek maa ngi koy jële ci kan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma nekkee ci biir nattu gi sang bi nañu posé question géej du ay caaxaan waaw géej du caaxaan kenn xamul fu mu yem de géej du caaxaan Firawna yonent yàlla Moussa ba muy dóor baaru xal soo muy xar tey boo demee mer rouge dooni fii la géej gi xare woon mënuloo ko xam
waaye mun nga ñëw ni sëñ Bamba fii la jullee woon mën nga ñëw ni Baye Laye fii la posé woon géej gi kon géej du ay caaxaan Xaadimu Rasuul bi mu nekkee ci biir natt bi nee na am na sax lu ko fa feeñu Seydina Muhammad moo ko fa feeñu ba gaal ga waajee di dem Gabon machine bi naan maa ngi jéggalu tubaab bi moo wax ma yóbbu la am ñuy contesté loolu ma ne bu leen ko contesté gëlëmu Xaybar waxoon na kon lii mënta nekk problème gëlëmu Xaybar boo waxoon na di wax laa ilaaha illallaah kan moo ko moomoon Yaxya ibnu Xaasam moo moomoon gëlëm gi kan mooy noonam kaana aduwwullaahi wa rasuulihi nee na ñaari noonu laa am yàlla ak rasuulillaahi yàlla wax loo gëlëm gi lu mu ko doon wax loo laa ilaaha illallaah mu jàppake yow ko mu dem Madinatul Munawwara koo koy xaritu Sëriñ Bamba mu nekk ci biir bato bi nee na bi ma nekkee ci biir ñu war ma julliloo nee na foofa sax mënoon naa dëpp ñibbi parce que maa ngi seen mbeddi Daaru Salaam xam ne xam sa seen li tal si seen xawaytu fillaahi wa rasulihi maa nawetu muy taxu maa jóg fataxtu baabu sukri fii sahri safar mooy fi ñu nekk tey suñ tuwaa ni leen rek laa bëgg ñu santaloo ma yàlla ak rasulillahi ci bisub safar bi kon ndakate lépp lu waay am rek ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga ko amee Xaadimu Rasuul nag foofu la rawee jaamu yàlla yëpp te nag nee na ku yàlla bind si maamar wara asri la dalaay fi yëddi yi ku yàlla bind sàkk róom mi ngi sama loxo bii ma tey ko kon yàlla na yàlla fayal Serigne Touba yàlla na yàlla yokk ñu ay leeram ba ñu am ci barkeem ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy desuwaat dama bëgg sëñ arab yi wax ñu lenn ci mayi sëñ Tuubaa yi nga xam ni sa borom moo ko jagleel. waaw bëri na lool ndax moom ba mu nekkee Gabon tàllal loxoom di ñaan yàlla ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana waaye saadatahum la waaw c'est-à-dire yow yàlla ij'al googu ordre la ak impératif bu jógee ci suufee jëm ci kaw dootu doon ordre dootu doon subjonctif lay doon moo tax rabbana aatina doo wax yàlla jox ma yàlla gën du ko wax jox ma moo tax mu ne ijaal jooju yow yàlla nga def rujuu yi suma dellu si saadatuhum la xam nga loolu maanaam muy soweek Sénégal ma nga dem ca Sénégal ma nga dem sori Sénégal lool nanguwul dara waaye xel maa ngi ci Sénégal mu koy ñaanal yàlla wa jaal rujuu'i ila qawmi lu tax mu dugal ci boppam pour modestie ndax moom daawul yëg problème ndax fi mu jaar ak liñ ko jaarale ndar gii ma xam lool dëkk fa fanweeri at ak juróom-ñaar nekk naa ko ndar yokk dëkk kii moo ma yóbboon décision professeur d'arabe mujj gi dëkk ba jox ma ilimaan ñaari rakka yi ndar yu njëkk yi ña ca bind conférence démocratie c'est le Cheikh Ahmadou Bamba ci yooyu yëpp mais nuñ koy xeeti jaar Serigne Ahmad Iyane Sy nee na ma Serigne Ahmad Iyane Sy ku ñuy wax Thierno Ousmane Sy mooy baayam nee na ma sëñ bi biñ ko indee ndar baayam bokk na ci ñiñ consulté ak sëñ Amad Ndiaye Mabéy ak ñeneen magu ndar ya fa nekk tey ñu dem ci sëñ Touba fekk ko fam ne ñu ne ko dañoo bulaa bëggoon a ñaanal intervention ci tubaab bi ndax li nga nekk métti na Mbàkke te da ngay seet ñoo ñëpp bokkuñ ci yoon wi waaye ñëpp ci lañ bokk nag waaw dégg nga de ñëpp bokkuñ ci waaye damay wax Serigne Touba nenañ mbégte gañ biñ ko fekkee ci cellule am moo raw mi ngi mel ni ku sant Mbay wala Sàmb wala Mbuub buñ taajal ceebu midi na muy bégee di ko kontaanee mu ne sëñ Tuubaa ci jamonoy jafe-jafe moo gën a bég ñooña neex waa ji man danaa leen joxoon kii ne ko danaa dem danaa ñëw ñaareel ba man en tant que waaw maa ngi ñëw waaw maa ngi ñëw ma ne ci jamonoy métit lool ñu ko yóbbu saalitul nangam ci la style am gën a rafetee wayam yi mi ngi rafetee ci jamonoy suusi kon moom dafa nekkoon ci gaañi waaye bokkut ci gaañi ñaareel ba sama mag Alaaji Omar Niass yàlla na ko yàlla yërëm nee na ànd naak sama baay ñu dem xam nga maam Alaaji Abdoulaye moom ak maam Mor Jaara ñoo bokkoon daara ca Jolof ñaseen ay
ay jolof lañ yu dëkki Kaolack 1845 la sama maam gane adduna ca Jolof la gane adduna baayam Jolof maamam Jolof Aline Dia député dana may wax ne bu leen ñibbisi de ndax seen dëkk yee moom lañ def tool bu ngeen ñibbisee dañuy gàmm nee na ba mu demee mu jaale ji Mamor Jaara ndax daf ne ko dañoo wóllërante woon ne ku njëkk a génn adduna sa morom na taxaw ci sa bàmmeel jàngal la ñeen fukki Yaasin xaw ma lu ko yëgal mu ne ko Mor Jaara nelaw na waaye na nga fa dem nga defal ma ko mënumaa dem waaye nit ki lu kiyam def doomam dem na fa te nga jaalal ma ca Amadou Bamba rakkam nga fasante wóllëre nga jaaru nang mu ne ba mu demee li ci gën a yéem ci Cheikh Ibra Fall mu ne Cheikh Ibra Fall sëñ Touba def na ko am na gan guy ñëw demal ca gaar ba nga teeru ko mu ne dama la wax ka kéemaan yi bi ci gën a kii mu yéemu mooy Cheikh Ibra Fall nee na maag sama baay ñu ngi toog ci benn ruq te boobu nit ñi dañoo am doole parce que lépp luñ daan lekk lu kii la woon léegi nag lépp c'est artificiel ceeb bi sax dana dem ba tubaab yi defal kii boo xam ne nangam muy ceeb c'est artificiel dégg nga de jikko yi sax c'est artificiel waaw léegi mu ne Cheikh Ibra Fall ñëw ba gis sama baay mu ne ko ñërit ñaari loxo su jootal ko ne rëpp ci suuf ma def benn entre parenthèse benn waaye ne ma dee wax ak sa gaay yi sujjóot ma ne ko sujjóot dafa aay mu ne ma alquran ko tere ma ne ko yàlla ne usjudu li aadama muy nit comme man yàlla ne sujjóotal leen ko ne usjudu li rahman qaala wa ma rahmanu usjudu li aadama tahiyatan lahu wasjudu li rahman taabudan lahu ca soldaar ni muy du tàllal loxo soldaar day tóoj façon boobu sujjóotu taxiya moom la yoon wi tànn dégg ngeen wax de waaw nee na nag Cheikh Ibra Fall daal ne sama baay ne ko sëggal kii nuñ koy xeeti sëñ bee ne woon ma jël si la mu ne ko sant wa mu ne ko Fall mu ne ko sëñ bee ne woon ma jël si mu ne man noo def ba xam ne fii laa nekk mu ne ko bis bu ma demee bay laajte nit ana diw nga xam ne amatuma kii cër ci Amadou Bamba ku ma gis xam naa ban heure la juddu nii lañ koy defee ak ban heure lay dee mais ki defar kooku nag doy na dégg nga li ma maanaam élève bi jarul yéem bu baaxee nangam yéemal maître wala professeur ba ko jàngal nga xam ne kon première kii bi ci Cheikh Ibra Fall la nekk sama baay mu ne ba ñëwee mu ne nuyu ko sëñ Tuubaa ne ko mata jiitu sama baay ne ko jiitu fi midi mu ne ko laa tastaamil hadihi l kalima li annaha faransiyatu l asl qul jiitu fi zawal mu corrigé ko ne ko bul wax ñëw naa ci midi dafa bañ tubaab bi ba langage bi sax soxlawu ko gis nga ni mu dëppoo la ma bàyyi ñu soxoon ne yëre tubaab lu ci ne nekk tubaab moo ay de tubaab jikkalo moom nungu koon ci xolam ak nàngam sëñ Cheikh Mbacké 1900 parenthèse la bu tuuti sëñ Cheikh Mbacké dañoo nekk Maroc mu ànd ak man ak Baye Niass ne nañ teeru ji Senghor ambassadeur bi ne ko na ngeen ko teeru ji ndax dafay dem vacances man mii ma bokkoon ca ànd ak sëñ Cheikh mu ne bañ demee toog mu ne yéen da ngeen fi faju ji man gaxab rat laay naan ca 5 heures du matin laay jóg sëñ Cheikh Mbacké ne ko jóg 5 heures du matin tudd julli xamul njëriñ mu ne ko Cheikh Mbacké damaa bëggoon nga wax ma lan laa la bañee buy lu ma mën a tuub ma tuublu ko mu ne ko boo ma waxee lu tax nga bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma it ma wax la li tax ma bañ la mënuma bëgg ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii maa ngi taxaw c'était 1967 ci aéroport ci nangam ma ne ñu ñëw ñu ne am nañ fa ñoom 3 fan daanañ leen indi laax bu yéeme waaye néeg Cheikh Ahmad Bamba mu ne gisuñ dara dugg fa ba 3 fan yañ fa am mu ne Cheikh Ibra di doxee biiram xaw ma nuñ koy wax do raam da nga biiram comme ni jaan di def ñëw ab këll teg ko fa muy ñam wa indi beneen këll muy ndox ma mu ñëw fi ñu toog ne leen sëñ bi nee na ngeen gaaw pare
mu ñaanal leen nangu seen njaal balaa lëf kee départ te léegi lëf ki yëngu lëf ki mooy otoraay bi sëñ Tuubaa mi ngi ci la ñuy tuddee ñoom laa wax résidence surveillée waaw mais moom yëgal ko lan loolu mooy wane ne moo doon contrôler ñii di contrôler fële loolu rek lay wane lan moo ko xamal loolu suma mag bi ma ko wax nee na bañu demee ba mu yéeg moom yéegal sama baay fab ko teg ko tànk ndey joorom ba mu ne tegoo rek la ne pëëp ba bu ñëwoon pëëp rek sëñ Bachir mi xam ne ko ñi ngay wax ne léegi mu départ kon ci tënk lool li may indi lool mooy Cheikh Ibra Fall dafa jëfee ndigal parce que dafa ne sama baay def na ko man dooma boot dara jotuma mu ne ko am nga problème de man sëñ bi def ne demal nga indi ko waxul demal ngeen ànd ñun on applique à la lettre li mu wax rek la ñuy def léegi nag murid day civilisé wu waaw sëñ Cheikh dafa ànd ak sëñ Cheikh Mbacke dafa ànd ak benn waay saa yu ci ñëwee rek mu bàkku ko taggu ko rek yuuxu xasaay Saliou Mbacke ne ko civilisé waay bañ dellu Sénégal mu ne ko am murid laa murid du civilisé am murid moom bu demee ba Amérique it xàpp gi lay soxla maanaam ab murid dafa war a bañ a complexe ak murid tëgam ci tënk loolu laa bëggoon a ajouté tubarkalla danañ dellusiwaat dañuy delluwaat ci sunu baay sëñ Ahmad Bachir diggante maanaam sëñ Touba may yi nga xam ne suñu borom jagleente ko ci ay mayam ak i sañ-sañam ak i jagleem lañ bëggoon nga am luñ ci indi rek ndax màggal gi sax mel na ci may yi la bokk. waaw moom de dafa mel na yenn laaj yi mooy sóob nit ci liggéey boo xam ne mënu ko def peeg mayu sëñ Bamba kenn mu xam ko ñi sant Mbàkke xam ñu sëñ Bamba réew mi xam ñu sëñ Bamba adduna bi xam ñu sëñ Bamba àgg na ci yàlla foo xam ne barewul góoru yàlla yu fa àgg lii li ko ka may yëpp yent yàlla Muhammad moo tax bàyyi ma Siise Pi radiyallahu anhu waxoon ne sëñ Bamba de wax na yent yàlla Muhammad loo xam ni ku ko waxoon maalaw di nga bare mbaam dëgg la gis nga nekkam boobu ca Gabon dafa am yu bare yu fa xew ka mu nekkaloon mu di maam Namsa Keïta kooku sama maam la man maam Namsa dafa demoon di liggéey Gabon moo fa jiitu sëñ bi ba fa sëñ bi ñëwee mu bàyyi lépp topp sëñ bi mu am ku jigéen koo xam ne du jullit gis sëñ bi rek xolam yépp ndeysaan wallu sëñ bi nit nasaraan yi daal ñoo bon ku baax ki ñu koy indi fii di ko sonal mu ni maam Namsa na bëgg nga dem nga waxal ma sëñ bi ni ko na ma ñaanal yàlla ba ma dee ma dem aljana te du jullit maam Namsa dem wax ko sëriñ bi sëñ bi jóg dox ay tànk ni ko Namsa mu ni ko Mbàkke mu ni ko loolu jaamu yàlla bu jigéen boobu sàkku de wax naa ko Mamadu Rasulullaay ne wax na ko yàlla ànd na ci ñu teg ca weer am ku jóge ca Nigéria gis ndaw si jullit la moom ku góor gi tuubal ko takk ko ndaw si ëmb bi moo dem di wasin faatu te yenent bi nee na jullit bu faatu ci loolu aljana nga jëm ñu ñëw wax ko sëñ bi ñu amoon problème nag mooy ndaw si nan lañ koy sange ndax jullit amu fa sëñ bi ne nan ko bàyyi foofu ba ca kanam ñu bàyyi ko ba ca kanam maam Naam sa ñëw ne moom de mbir am na Mbàkke mu ni ko lu mu doon mu ni ko ndaw sa de gisuñu dégguñu waaye am na ku ko defar ba sàng ko ba def yow mu ni ko soxna Jaara la yaa ma dégg ñu dem denc ndaw sa maam Naam sa ñëw ci moom ni ko daal ndaw sa de denc nañ ko waaye moom xeet bi mu bokk daal Mbàkke xeet wu doy waar la ndax ñoom bu nu suulee seen néew ba ca gannaaw ëllëg sa dunoo dem sulli ko lekk ka
sëñ bi ni ko dem leen nga wax leen nan ma jaay néew bi mun ko lekk mun ñu dem maam nam sa dem ñu wax ko xaalis boo xam ne mu ni waaye xanaa ñoom duñu caaxaan sëñ bi dafa am lii si xaalis mu dem wax ko mu ne waaw baax na ba ca kanam bu kanamee nga dellu sa kanam dellu si mu ni ko dippil këll bee mu dikk fa fekk fa xaalis bu bari rek mu ni ko lii de Muhammadu Rasulullah ma ko demal nga jox leen ko ñu dem jox leen ko ñu lekk ba pare waaye wor sëriñ bi ci gannaaw ëllëg sa ñu dem di sulli ndaw si fekk ñu ko fa maam nam sa ñëw mu ni ko daraja Muhammadu Rasulullah yàlla dimbale na ma nga ci Touba moom la ñu jëkk suul ci Touba ndaw soosu moom la ñu jëkk suul ca Touba dégg nga yàlla def nag ña lekkoon xaalis ba yëpp tuub nañu dugg si lislaam xaalis ba ña nu ko joxoon lu ku si laaroon 15 mu jënga dugg ci lislaam mu am leneen loo xam ne itam xew na fa moo di fukki dërëm yi nu ko daan jox moom sëñ Bamba mosu ko laal 50 francs par mois lan ko daan jox ba benn bés affaire bi bare foofu lëjal leen ñu ni ko demal jox capitaine bi ni ko demal nga jox ko capitaine bi ñëw fekk ko muy jàngal Qur'an mu wax sëñ Bamba faalewu ko mu ni ko yow laay waxal lii ma amee mu di xaalis moo la ëpp valeur yow seetal sëñ Bamba ni patt di jàng rek mu ni ko yow laay waxal xaalis bi ma amee moo ëpp valeur li ngay jàng sëñ bi nag jóg tant que moom ci jëmmam la woon waxu ko dara moo la ëpp valeur jëmmam la waaw waxul dara waaye bi mu waxee alquran moo ba ëpp valeur alquran la sëñ bi jóg rek duma ko ci lañ ko jàppe nag yóbbu ko foofu mu daje woon ak Samori jëli la xaw ma ñu war ko exécuter sëñ bi taxawal nañu peloton d'exécution pour rey ko juróom benn nit ñoo daan peloton d'exécution bii yoon fukki nit ak ñaar xaw ma ñaar fukki nit ak benn taxaw nañu pour rey sëñ bi faagaagal ko ba nu ne fa ñu soqi ñoom yëpp di ndox sëñ bi raxase ko loxoom yamu dóore woon capitaine bi lii am na fa gannaaw loolu itam bi moo ñëw dafa ni woon maam Namsa na nga toog ba ma woo la ba mu ko woowee maam Namsa war ñëw Dakar sëñ bi yàppale pour ñu dem teeru ganam googu maam Namsa guddi la fi ñëw gisul kenn teeruwu ko mu jóg fajar julli ba pare téye kurusam génn ci rue 15 gii la daloon gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi amee benn panaar oto bu paan ñu koy puus ñun kaa mbokk kay dimbali leen waaye mu dimbali leen ba oto bi tàkk ñu ni ko santoo mu ni Kayta ñu ni ko ñun de sëñ Bamba moo ne yebal pour ñu teeru ganam gu ñu wax Namsa Kayta mu ni maa ngi maam Namsa moo ko laaj ni ko man de ba nu nekkee Gabon dama jaaxle lool ndax bés bu nekk nga sol yére bu bees bu ëllëgee yére bi nga soloon tey kenn du ko gis yére yooyu anañ mu ni ko Namsa bala ngay laaj yére yooyu fu nu nekk laaj ma yére yi fu nu jóge mu ni ko yére yi fu mu jóge mu ni ko sama sang moo ma sàng la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mu ni ko yére yooyu nag balaa yàgg nasaraan bi dana indi ay woo xam ni jullit ñu bari dinañu ci dee muy guerre 14-18 waaye ku seet dee sama yére yooyu lan lay sànge moom annoncé na guerre 14-18 te dikkagul lu dëgg loolu am ci julli gëmu julli ca Ndar te bureau gouverneur waaw sëñ Abdou Khoudoss dafa ne moo Bachiru julli googu sëñ bi julli ci seen dëkk boobu bañ jàngalee ci nekk waay ma ni pat ndax duñ ma yare woon ni bu dee boroom xam-xam laajee dalal ni pat ba te déglu ko mu ni ma sama am Ceerno Birahim da nee na benn jàngale rekk ci nekk nee na sëñ bi julliwu fa suba julliwu fa tisbaar julliwu fa takkusaan julliwu fa timis julliwu fa gee kon julliwu fa farata
la mu fa julli naafila nag sunna la nee na ku fonk sunna ba nekk ci bés boo xam ne ñëpp jàpp na ne bés bu xat la pour yow nga joxe sa sunna doo fekk farata di ko sàggane waaw lii bon am na ca Ndar itam tubaab yi ku nu mos jàpp koo mën a doon dindi nañu sa kaala simmi sa mbaxane photo d'identité yooyu gannaaw sëñ Touba photographe bu na wax Gilbert moo indi photographe photom appareil photom di portele sëñ bi appareil bi tàkk ci loxo Gilbert photographe bu mag la woon ca Ndar waaw ca Ndar léegi mu dem jëli beneen appareil ñëw tiimale ka sëñ bi mu tàkkati ci moom mu gumba ñu ni sëriñ bi nag léegi ndax moom tàkkusaan la daan yeesal njàppam tàkkusaan waaw loolu moo laa woon ni sëñ bi jagle gi mu am bokk na ci daan na nekk ci xaalu malaaka ndax bokk na ci li jaaxal tubaab yi lii di xaajatul insaan mosuñu gis sëñ bi yittewoo loolu dégg nga léegi ñu bàyyi ko ba mu yeesal njàppam ñu teg làqu teg seen lu tolloog juróom-ñaari appareil ñuy photo rek sëñ bi mu ñëwee bu dee yeesal dafa dindi kaalaam dindi yëpp teg di yeesal njàppam ñu def nag bopp neen ñu ne mi ngi ñu téye rek karaj portale nañ ko 1 ba nu demee lépp di ndox weextal ba tey fi tey amuñu photo sëriñ bi ci ni nu daan def prisonnier yi waaw photo d'identité yooyu nga ni nii ñu wat la nel janoo ki jéem def nañu ku nekk gannaaw sëñ bi loolu dafa bokk boon ci ay mbiram ngeen xam ni mën nañu fanaan fii di ko wax te du jeex sëñ Bamba nag dafa di layu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ku doon layu yenant bi faw rek nga am mel façon boo xam ni ñi si des meluñu ko ngir la nga xam ni Abu Jahlin la nga xam ni Umayyat ibnu Xalaf Aas ibnu Waayil as-Sahmiyu Walid ibnu al-Mughira wa gayruhum duñu waxoon ni du fi amee ca Makka te moo di kalimatu tawxid ñu dem ba ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci sowu jëntu Afrique seen karaw gàtt ñuul kukk yëkkati kalimatu tawxid yenent sëñ Bamba layu dafa bokk ci layu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te it gàmmu Njaasaan dafa dëgmal si na nii gouverneur général jóge Ndakaaru dem fekk sama baay Sidy Lamine mu koy takkal ko légion d'honneur mu ni dee du ko laal bi mbokk yi waxee mu ni man de sama baay Sëriñ Bamba moo ma jàngal lii ndax gouverneur général gouverneur du Sénégal commandant Njaaréem ñoo dajaloo dem fekk Sëñ Bamba ca Njaaréem di ko jox croix de la légion d'honneur mu lànk ñu wax mu lànk ñu wax mu ni leen lii du symbole jullit croix du symbole jullit du ma ko laal ñu ni ko teraanga la mu ni leen xam nga sama teraanga fu mu nekk man Amadou Bamba inna alladina yaudduuna aswaatahum inda rasulillah toog ak yent yàlla Muhammad nee na am kersa wàññi sa baat nee na fa la sama teraanga nekk mu ni bërki démb si mujj laa tooga ma mun ma yëkkatil sa baat mu lànk moom jëlu ko ndax nee na du màndarga jullit croix sëñ Bamba Baye Sidy Lamine sama Baye Sidy Lamine Cheikh Ahmadou Bamba laay roy ci loolu moom itam bañ ko
yii boon dafa wone rek ni moom daal yàlla fay na ko yenant bi fay na ko ndax moom moo wax ni ba mu jógee dafa song leeru yàlla rek ne nekk ca jaamu ba àgg ca leer ya yàlla ni ko jaam bi yow laay wax ma kenn duma parenteeru jaaral fi nga war a jaar mu ni kana fu may jaar mu ni ko Muhammadu Rasulullah surtout xadiman li rasulillah yaa ma dégg nee na ma dem laxasul yenant bi laxasul yenant bi nekk ci ba yenant bi daan na fekk si sëñ Bamba ci Jurbel waaw am na nekk ñuy wax bayti rasul seetal yenant bi daan na ko fi fekk yenant bi du moroom dama leen wax ni ku am taalibu bu mel na Cheikh Amadou Bamba doo moroom léegi sëñ Bamba bu yenant bi mosaa ñëw ci moom dana sonn lool ndax rekk tëddëg baat ba jëm bañ jëm kaw lépp kon loolu dafa wone rekk ni sunu mag ñi amuñu seen pay ndax sëñ Muniru Sarr radiyallahu anhu daf daan wax ni penku de ñoo nu gënoon mag ñuy jëkk waaye ñoo leen gën mag ñu mujj waaw ñoo leen gën mag ñu mujj ba tax na Cheikh Ahmadou Bamba li sëñ Muntaqa wax rek moo ci nekk sëñ Muntaqa yal na ko fi yàlla bàyyi te jox ko wér gi yaram mu yàgg fi lool xolam rëy na jikkoom rafet na man dafa mas ñëw ci OCI àndul ak kenn boobu OCI fii ci Méridien ma jóg bàyyi sama xalifa bi ma àndaloon dem ni ko te man sëñ Muntaqa dafa mel ne dafa xaw jaaxle ndax àndul ak kenn ma dem nekk ci service am ba OCI ba jeex mu rëy ci moom lool yebal na sëñ Ishaq ñaari yoon Njaasaan gàmmu ñu ñëw di ma gërëm ak di wax ma ni ko sëñ bi bu leen ma teg lu diis man sëñ Muntaqa sama kilifa la dafa ma war woo yónni ma def sant ma yónni ma dem sant ma def la ma ko defal du dara waaye mu rëy ci moom sëñ Muntaqa nag li mu wax daaw booba toggagul loolu rek mën nañu ci tënku te jeexal si moo di dafa ni képp ku ni da nga bëgg sëriñ bi te la sëriñ bi nekkoon nekkuloo ca noonu sëriñ bi nga mu ni ay waay sagaleen sëñ bi ci lislaam naan ngeen koy sagale ci lislaam joxaleen seen farata joxaleen seen sunna julli leen woor leen nii ngeen di sagale sëriñ bi ci lislaam sëñ Muntaxa ko wax yal na ko fi yàlla bàyyi na sëñ Tuubaa ku mu bokkal boroom soññ na la waaw ku mu bokkal boroom soññ na la waaw lii daal xamaa sëñ Ahmad dañoo bëggoon rek yow sa diggante sa pas-pas ci sëñ Tuubaa maanaam ndax ñu gis nga xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa nga lan nga ñu mën a wax ci sa diggante sëñ Tuubaa man de ba ma amee fukki at ak juróom-ñaar laa bind livre ci sëñ Tuubaa maa nga wax ca Ndar 17 ans def naa benn livre ci sëñ bi mi ngi fii ci IFO ndax dama gis fonk gi sëñ Tuubaa fonk sama maam Cheikh Sidil Mokhtar Kounti demal seet Masaalikul Jinaan yi mu ci wax ci Cheikh Sidil Mokhtar Kounti bare na man nga ci Masaalikul Jinaan bés dem naa belal ci sëñ Abdul Ahad mu ne ma Bachir kaay ma ñëw mu dem yóbbu ma ci béréb boo xam ne bindu sëñ bi ci loxo boppam moo si nekk mu génne ni ma jàngal lii sëñ bi wax ko ci sama maam mu ne ma xanaa lii yàgg na ma ni bon loolu benn la ma ni kii de ku ñàkk kañaan la sëñ Bamba cër bu yàlla jox nit keneen ku dul moom sëñ Bamba nangu na ko
kon koo xam ni rëy ak kañaan ak soxor nekkul ci yow nangulal sëñ Bàmba li ko yàlla defal man gis nga màggal gu nekk sama kër damay togg ñam yóbbu jox nit ñi jàkka yeeg yëpp màggal gu nekk moom ba ma ko dalee def itam xam naa ne yokkute laa ci gis waaye gisuma sama yént am na ay bindab taalif yi mu taalif itam ñaare danaa nekk ci xat-xat wala njàqare bu ma ko jàngee ñaan yàlla fajal ma sama yaay yàlla yàlla fajal suñu aay lii daal moom mën naa ko wax man ah moom nag sori na lool ci man lépp lu may def bu ma déggee ay xasaay yi dama naan tekk di ko déglu waxee rek ma naan ko jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke yal na yàlla fay jërëjëf Mbàkke ndax danga gis ni bindam sëñ Bàmba ci yëg la daan bind nga gis ni kii am na lu ko yëngal bu daan bind loolu tax mu ni sama doom Ibou Seyni wax na ko dafa wax ni nee na bu mosaan fa xalima di bind aruud ak bayaan ak bantiq ak yëpp nee dunoo dem taxaw fale mu bind lu ko neex bu paree bu nekk ñëw jël place am. gën a rafet sax. waaw wala gën a rafet. ma ngoog wala bosam. gën a rafet. moom moo ko wax. kon ñu ngi ñaan yàlla taas ñu ci barkeem. ñun de nangul nanu ko. nangul nanu cër gi nga xam ne yàlla jox na ko. may gi ko yàlla joxal nangu nanu ko. te itam puugaree la. ci nun dama mooy jamono yi nuy dem Màkka. booba ñun mun naa ak feneen ñun information ñun dong nga fa amoon bâtiment ak beneen bâtiment boo xam ni benn ci mu toy fi ñoo ko fa defoon fa laa fekk 1972 Baye Niass fekk ka foofu mu naan ma hajjan mabroor hajjan mabroor hajjan mabroor gis nga dama dem aji Makka journaliste libyen marocain ñeneen ak ñeneen ñoo bokk dégg mooy yóbbaale woon ay téere sëñ Bamba ndax sama bàjjan soxna Aminata Amar radiyallahu anha moo di waajuru sëñ Moustapha ak sëñ Mamour Mbacke sama bàjjan la moo ma joxoon téere yi ne ma nanga ko jàng ci raw di yeneen bi ma dem journaliste yi gis ay téere yi ni ma waaye bien mais kii kan la may ñu téere yi ma ne non ca fajar sa ñoom ñu jóge fa war rentré bi ma jullee pare ma ni man daal may dof rek man boo ma demee Sénégal mën naa am téere yi te ñii duñ koy yóbbu seen dëkk ñii dama leen ko waroon jox waaye man li ma def xaw ma ko ma dal di jóg fab chauffeur bi ni ko ñëwoon ñu dem aéroport ma ni ñii xam na dem nañu 6 heures du matin war nañu dem maa ngi fa àgg 1 heure moins quart ma fekk leen ñu toog ñu ni seen avion dafa tardé ma jox leen téere ñu yóbbu ko waaye ñoom du ñu yéemu ci bindu sëriñ bi da nga daan gis ni yëg ci yëg daal la daan bind moom ci yëg li nga xam ni wax na ko ci Ndakaaru ñetti guddeem ya nee na bu ma ko fàttalikoo bëgg taal xare nee na Mamadou Rasulaay moo ko ni loolu taxul a jóg guddi Ndakaaroom yi waaw nee na mu ni ko loolu taxul a jóg gis nga fakka maam jaara feeñoo ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min rusul fasbir kama sabara ulul azmi min rusul firi gi du ndax moom ci ulul azmi yi la bokk Nuux Ibrahima Moussa Isa moom yonent Yàlla Muhammad di seen ndëpp kon ci ulul azmi yi la bokk doo ko firee nag ni muñal na ulul azmi mu ñëwoon daanu nga
nee na danga naan yéen juróom ñooñu na ngeen muñe woon sax ci na ngeen muñe woon sax ci kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi ndax bu ko yàlla ne millatu ibrahima sa baay jaar ca ci wàllu zahir du loolu yonent bi moom la ñuy roy kenn du moom du roy kenn dama dégg ba nga xam ni mbir ya mooy yoon wax nga xam ni xalaloon nan ko sa baay ibrahima te nga nekk ci sax ci rek kon sallallahu alayhi wa sallam ku ko liggéeyal am pay sëñ Bàmba nag daf ko liggéeyal am na pay yal na yàlla taas ci barkeem waaw julli géej gi julli géej gi waaw dañ ma ci daan boole ma ciy def waxtaan léegi nag suma ñàkk jot ndax maay imam bi ak yeneen i soxla yeeg yëpp loo tax amuloo ma ciy waxtaan ba ne ñetti fani sëñ Tuubaa yi pont lañ jël daaj ko ay pont mu taxaw ñu ne ko taxaw ci ma ne bu doon man de du ma ci taxaw xanaa ñu taxawal ma ci moom mu taxaw ci mu bëtt ba ca sar am ku ma téléphoné ne ma li nga doon wax ana tatanoos waaw ma ne ko waaw ma ne ko yow dangaa bokkul ci gaay yàlla yi maag yow yonent yàlla Ibrahima bañ jëlee safara sa yóbbu ko yàlla dafa intervenir ne ko kul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ñu jëlaat Cheikh Ahmadou Bamba mu teguwaat ca kii ba moo tax du mën a am tétanos waaw gis nga yow tu es dangereux avocat wu murid yi ngeen sëñ arab gis nga julli géej gi nga wax waaw sëñ Bamba nee na bi may sànni der bi di julli ci géej gi sama yoon newul ci lapp sama yoon newul ci accident nee na gis naa di daal yàlla lu mu joxe yent yàlla Muhammad ci kaw suuf la ko joxe te Jibril moo doon intermédiaire ba gannaaw julli nee na yàlla moo ko joxal yent yàlla Muhammad direct julli gi waxtu wi mi ngi muxtaaru waxtu waa ngi tàmbali mi ngay bëgg a jeex nee na bi ma sànni der bi ma labak ma ñàkk lab sama yoon newu ci sànni naa ko daal farata yàlla la joxe naa ko ni naa allahu akbar tubaab yi dama leen gën a gore ndax de ci daraja yent yàlla Mamadou lan ma tàllale suufu Tuuba ci laa julli bu ma nekkoon seen gaal googu nu ma sa dellu waaw tarkalla dinañ jël siwaat léegi sëñ Sini wax lenn rek ci may maam sañ-sañ yi ak may yi ak jagle yi nga xam ne suñu borom defal na ko Sëriñ Tuuba di ko yàlla may ci sañ-sañ ak may fenn rek la départ mooy nangul rasulillah sallallahu alayhi wa sallam may weesuwul léeg-léeg nga dégg borom xam-xam yi naan yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi benn ñu ni benn bakken Pape Bachir du mënal benn bakkanu moroomam yawmal xiyaam benn ñaar Sëriñ Tuubaa dafa ni man ku ma sopp sama papa nga koy wax àjjana nga jëm waaye ku ma noonu safara muy sa kër bi ci des dafa déggal dafa ne yaqiini ilal jannaati kon jeex mu ne yaqiini man njortu naa ne ilal jannaati àjjana laa dëkk bi ci des mu ne adxultu nafsi wax li fii jay bi afdali waa loolu may la mu ne yéen ñëpp ñi ma sopp moo tax Sénégal sama papa yu baax yi ñu ngi koy wax nañu sant maa ngi jàng ci téere bu tudd Xilaasu Zahabi ma déglu Seydil Hadji Malick mu wax baat bu rëy dafa ni xam daa bi ab waay mu ni Abdoulaye mu ne xëy na ma daa mu ni saxraan lil xam ni fu mu nekkoon yonte baa ngi ci biiru Amina mam Maodo Malick si ni fekke naa ba mu amee ñaari weer man Maodo maa xam ne xew déggal fa mu jeexale bayit bi dafa ne hada asxunit kalimun bu leen wet di li ma wax mu ni fekkewaat naa bii ñu ne ka ban mu ni bi ñu bëggee toroxal jol màkk jël kayit ga bind ka ca kaaba ga mu ni ki ka bind kan la mu ni xam naa ko bi xatti mansuura mu ni zalla kaafuhu zalala saxii fatan mu ni katabu mu ni waylun li mu tëriñ
man yërëm naa ko bañ njabootu Rasulullaay sëñ Bàmba nag yonent bi alayhi salaatu wa salaam dongal bëggoon ba sooy seetlu ay doxilam maa ngi daan dégg seen mag ju bàyyi sëñ Ablaay mu naan dafa am ñaari malaaka yu sonal nit ci bàmmeel ñu nekk ak sëñ Ablaay kanaka mu ne mu nakkiirul ak nakkiir lu sëñ Tuubaa mu nakkiirin wa nakkiiri yi mu ne jawaabuhum indiya laa tënkëri jël naa leen làq naa leen fu dul gisee sama waa kër mu ne ku ma gëm àjjana nga jëm may bi gën a fort may bi gën a fort lii defe naa exemple la màggalu Tuubaa xoolal papa li fay dem ci xéwal yi commencé na waaw sawar kay dinañ togg ba togg yàpp picc waaye xalaatal ndax Sëriñ Tuubaa est-ce que lekk na ci benn soble moom mi tax xéewal gi am moom mi tax lépp am la ka daloon la daloon Sayyiduna Muhammad sama pap dugg na ci léegi génna la daloon rasulillahi fële baka ba ñu ko sonnalee maam Maodo nee na ña ka doon sonnal ñu ne du ay mbokkam lan xam naa seen tur ñu ne ko Maodo kan ak kan la mu ne Abda Yaali ak Habib ak Masour ca Taïf mais bi yonent bi geesoo dafa ne yàlla jéggal leen xamuñu ma baal naa leen Sëriñ Bamba defaat na ko fan la ko def biñ ko sonnee sa papanke ba soldaar yi tiim ko ñu war a ko tiire nee na Jibril moo téye sama boobu xool ak man wax ak man nee na ma geesu sama xel dem ci Muhammadu Rasulullaah ma ne jéggal naa leen ku dem ni malaka nii dunya nee na nguurug àdduna ak alaaxa man Sëñ Bamba mi ngi sama loxo bii ma téye may weesuwut ku xool màggal gi mu xanaa ko barka démb nee naa ku bëgg a rep rek taxawal ci télé bi ni bu kenn dem Touba su boobaa di nga xam kon nga xam ni Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi hikmatin aw bi hubbin aw hadiyaatin Sëriñ Saliou firil ko boppam lan la ko firil boppam da ko tënk ci benn bërëb ci benn tool mu tudde ko xel kom président bu amul xel amoo koom doo dem Sëriñ Saliou ne xel kom soo gisee ci mayam xoolal njaboot gi mun naa ci sax ba ñu tudd nit am na fasu nekk Touba xëbru ba day fay moo tax waaw ngelalu su gaa yi bëggee nekk fii yenn jàngkat yi sama maam tontu na leen bu yàgg mu ne fal ilmu laa ba nu mu di kasarati rawaay mu ni bal anoo nuurun mu ni maa diraay mu ni seen xam-xam yi ngeen di jël pour xeex ak ñun mu ni du ngeen dem ñu ni ka lu tax mu ni lawoon lépp ca màkk man Sëñ Bàmba téy naa ko tarfawul malaayikatu ilaa Touba yow nëgëm yow mii contre soo génnee fii benn waaye dafa ne ma pourquoi ngeen di wax di yuuxu di sànni seen loxo man nga ma laaj la lan moo tax bu Messi dugalee bi wala Barcelone ngeen di yuuxu te demut fenn ma ne ko kon lii nu yëngal ba gars yi di yuuxu nañu ko sant suñuy mag Serigne Touba li ko yàlla may xam nga ne day gën a yokku déggoon naa sama papa mu naan màggalum Touba mbubam liir la at mu jot nu yokk ko ay gone lan waaye Serigne Ablaye ba muy jóge fii Yoof gii di dem Touba xaw ma ñaataat ñeent fukki at yu teg nee na doom ñaari màggal laa musa tardé Serigne Ablaye waxal na ci boppam wax naa ko waxati ko kenn gënu ko dafa am doom ni Cheikh Mbacke soo demee suñu kër ma nga fa nga mu am doom ni Cheikh Abdoulaye Lahad mu am doom ni Cheikh Tidiane si boo demee xamul Seydina Issa ruwallaahi di nga fa fekk ñu denc fa Cheikh Tidiane al Maktoum fii may wax ak yow sama kër ka fa mag Serigne Mansour bal xaw mi la tudd sang bi ne gaa yi bàyyi xuloo bi te joxante loxo lu tax yàlla moo ni waxtasimu bi hablillahi jami'an mu ni walaa tafarraqu mu ni l'islam gi benn buum la nga leen ci bu leen tàqali ko wallahi réew mi bu nu defoon nii kenn du ñu mën a dara saay duñu mën ci ñun dara Serigne Ablaye jëlul alxuraan jàngkat dem mu jarat kalaam déedéet daf ko jëfe njabootam ñu ngi ci kër ga moomam Ndakaaru gii ba fii ñuy waxe Baye Laay moo taxaw fii kenn fotowu ka mu ni noonu démb mën a tey wax leen li wax Serigne Ablaye di sëtam siiwal ko def li muy def jël doom ni Touba am Cheikh Mbacke ngi sëñ Abdoulaye gi Cheikh Tidiane gi sëñ Mansour nga fële soo demee Yoof gi sëñ Moussa Bassirou nga fa sëñ Fallou nga fa boo demee Cambérène Cheikh Abdou Khadir Jeylaane nga fa ana xuloo bi innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuuna même kanaan nii sa yoon newal ci moom parce que yàlla neen dama teral doomu aadama gi nga may Serigne Touba yi du dañ ba adduna yi tukki te nag Cheikh Rafal rek nga ciy jël tekk na le Cheikh Rafal dafa am ko yuuxu mun nga faal lu xew mun nga lan lu xew doom mun nga damaa ragal bàmmeel mun nga doom jigéen day ëmb su ëmbee naan ndey ja naan lu tàng lekk lu weex te du ko lakk mën ko doom boo jaamoo yàlla noonu boo demee bàmmeel dara du la fa fekk sëñ Cheikh Fall moo waxoon nañu ne bu fekkee bu sa oto tàngee nga wut climatiseur boo maree naan wut glace boo tàngee wut wantaay upp boo fexe ba yóbbu sa jëmu sawar yàpp teg ci moom waaw dama bëggoon tuuti rek mu wax ñu digganteem sa diggante ak Serigne Touba maanaam yow li ngay yëg ci Serigne Touba ndax sa parce que Serigne obligation la te am na lu bëri kenn du ko wax ci sax si plateau li sama papa wax rek moo am li sama papa wax moo am léeg-léeg ñu ñuy tooñ tudde nañu Serigne si ndaw te Serigne bu ndaw amul
sëriñ bi amul. bokk naa ci ñiy défendre sama bàyyi ci réew yi ma am ci fit loolu ak ful la kenn du leen jam di jaar ci ñun ngir li fi jag rek li fi jag ñoom ñoo ko def nga Xaadimu Rasuul waaw am na yoo xam ne mënu ma ko wax lu may dundale la nga xam ne dama ciy dox defe naa ñëpp xam nañ ko ci man defe naa loolu lépp ñëpp xam nañ noonu laa mel Ñaseen noonu laa mel Touba noonu laa mel Tiwaawan noonu laa mel fépp Xaadimu Rasuul kuy jullit son papa wax na ko di nga ko bëgg amul benn phase bu mu wane kenn ci àddina son papa wax na ko léegi sëñ arab yàlla nga fi yàgg xool asiru bi mu ko jox Ahmad maa Njaay bay dafa am lu gàtt lu ci ne dafa ni maa ngi dem mais rafiqi kitaabulaay wal Mustafa nabi oo yax na mu ne maa ngi dem soxlawuma leen rafiqi yi àndandoo la am alquranu karim ak Seydina Muhammad ak ahlu badri maa ngi dem bëri na ku yeggoon foofa dajeek ñooña ba nu jël posan booba tudd as ma jox ko Sëriñ Bamba booba gabon yi dañ daan jël poison boobu di ko fóonal ñay bu ñu leen ko fóonalee ñu waw bu nu wowee waaw lu nu fóonal ñay mu wow bu ko nit daane fu mu jëm ñu jël posan boobu def ko ci café gi moo tax sang bi xool café Touba ni mu mel Nescafé daanaka jaratul mais ba sëñ Bamba ne caskaas ba ca la amee marketing bu kenn xamul lan la nañu ubbi suñuy xool man Sëriñ Bamba waaw dama ci dund lu wér a wér te du ay caaxaan du waxu tànn du waxu mbooloo du waxu dara Sëriñ Ablaye daf ñu si jàngal lu bëree bëri kon yàlla nu yàlla fayal mag ñi yàlla yokk suñu xew mais bàyyi kontaan nañ trop kontaan nañ trop tabarakallah macha allah moom xam naa ne yow moom dama la waxoon démb ci guddi rek macha allah sant nañ bu baax a baax sëñaare bi ñu dikke ñàkkut buntu boo doon ubbi de waaye sa diggante ak sëñ Tuubaa ndax yow nag moom am na loo ubbi léegi te yaakaar naa loola mat naa yaatal nag ndax mas nga maa wax ne ma sax yegg nga ci léeg-léeg mbir dana xew sax sëñ Tuubaa la koy waxal boppam. waaw loola nag gannaaw baatin la duñ ci sori waaye dama bëgg a ñëw ci mag ñi baax ñëpp benn nañu ñëpp a ko nanguloon ni 1954 man ak sama baay ak doomam yu ndaw yi mooy Ahmed Khalifa ak Sidi Lamine ak Sidi Mamadou Bachir mooy caatu Khalifa Niass professeur d'anglais la retraité na Ilimani Jumaale ci boori Mbaaw ñu jëm Girñeel timis jot sama bàyyi ne nañ jaar tip fii fooy fan ñu ne tip ñu jaar fa ñu oo sëñ Bachiru ne ko am nga gan mu ne kan la ñu ne Khalifa Niass mu ne jaral na ma jóg waaye joxe woon naa ngant ba pare sëriñ Bachiru ba mu ñëwee daldi ne sama bàyyi bisimilah demal sama bàyyi ne ko man musaafir laa mënu maa jiite mu ne kon nag li sharia wax nañ julli kenn ku ne sa julli timis ku ne na julli sa julli sama bàyyi ne loolu kay bu ko ci naa la fekk ma dem sama bàyyi julli gis naa sëñ Bachiru ak àndaa nga xale am na ku mu waxat kooku julliwut kooku dafa génn bañ ne asalaamaaleykum bay tasab ak yooyu ñu indi fa nag woo xam ne bañ na 1 million tey sëñ Bachir na ko Khalifa Niass nag wee day sab reer la boo yàkkamtiwut ñu defaral la ko fi nga reer fanaan Girñeel ak fii sorewut boo yàkkamtee nag nga yóbbaale ko wax naa lii sëñ Mountakha barki démb ñu dalal sama baay ci néeg bi sëñ Bachiru nekk baytu xasida baa ngi soog a ñëw bay foofa ña ngi doon woyu Cheikh Ahmad Bamba yi léegi sëñ Bachiru nag wax jóg leen ndax kii kat dafa indaale ay woykatam loolu nag alikalla ji foofu laa bëgg a jóg sama bàyyi na déedéet lu tax Bachiru ñuy jóg man dégguma ñu way kenn way sa baay way sama baay lakkal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara laa dégg mu ne ko kon nag nañ bàyyi maanaam ñuy lakkal fardu di lakkal fardu dem ci asiru dem ci muqaddimaat dem ci mafatih Bichir dem ci yooyu yëpp ba bër set ma ne 1954 loola ca la amee woon boo ko waxoon xale yi ñu ne booba kii yu avancé nañ ma éco adduna bi avancé na nit ñi avancé nañ mais loola ma gisoon gisagoo ko tey ma gis ñu naan tiijaan buy xas murit buy xas tiijaan est-ce que dégg nga foofu laa jëm si loolu laa wax sëñ Mountakha moo tax ma ne ngay seet 54 joxent loola sama bàyyi laaj nañ ko ne ko Amadou Bamba day
sama mag bi nee na boobu Amadou Bamba lañ koy wax léegi mu ne ko waaw loolu muy yëngal nag di ko kii loo ci xam sama bàyyi ne ko ñaar day laa ko xamal ñaari tànk la am benn bi ci kitaab kottu dong rek onli ci la ko teg benn bi ci sunna Seydina Muhammad waxee ko jëfee ko ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu yaa kitaabal karimi anta habibi min qablu wa kuntu tabibi foofu li ma bëgg a wax fekkoon ne way ni ngay rabbee way ak ni ngay rabbee du way du benn kitaabu rabbi kaana lii lañ jëkk a wax waaye kuntu lahu nag moo njëkk dafa bëgg a wax ne téere yàlla bi alquran dama ko topp di ko jaamu ba mujj gi ma am confiance am wa kuntu la fa kaane lii mujj gi mu téere bi di ma jaamu Cheikh Anta wax nañ ko dégg naa ne ko loo dégg ci tubaab xam nga ko ci olof mu ne danañ koy wax de ñu ne ko conseil technique mooy lan mu ne mooy kilifa gu nëbbu boo xam ne wóor na ma am na fi koo xam ne suñu àll yi balaa def dara ca ñi gën a suufee la bokk ool ma diw mu ne ko màggal gi day daaw ni ngeen ko defoon ko kontaanu ñoon ndax damaa bëgg nuñ koy defee te kooku doo ko xam ça passe inaperçu Sëñ Tuubaa ne mujj gi dama dem ba téeréeb yàlla bi di ma liggéeyal loolu nag boo ko firee nitu kese ak di ko dugg ci raisonnement yàlla ak mayam yàlla ak i gaayam amuñ raisonnement du raisonnement cartésien du dara du nangam moo tax innama amru idaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun moo tax yàlla carte d'identité mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad parce que bu amoon jabar ñu jaar ko ci jabar ji parce que léegi-léegi nga gis benn autorité dañ naa la boo jaaree ci jabar ji rek nangam man gis naa ñoo xamee ne dañoo jaar ci seen jabar jox leen nangam pour ak gañ marché lii ma yoo xam naa ko du ci kii nag waaye loolaa moo tax mu ne lam yalid walam yulad kon ci tënk lool murit bu baax mook tijaan bu baax ñooy ànd benn jigéen daf ne ma suma doom dafa màggal yoon ñu sàcc otoom ca waxoon naa ko ne tijaan du dem Touba ma ne ko waaw tijaan bu bon moom bu demee Touba rek gis yi man day ay xaalis ay yére lu ne laa fa indi waaw dégg na ma ko xam nga yaa dafa am une guerre psychologique boo xamee ne ñi ngi ko jaarale ci yoon wi man day murit laa waaye c'est dangereux loolu man ragaluma ko ci ay noonam waaye ñi ci bokk ba pare non sant ma ne Mbàkke loolu li may wax lu am la dégg nga de ñu ne man day murit laa waaye foofu lay foofu ñooñu laa gën a ragal ci ñi nga xam ne dañ ko kii foofu moom yàlla assuré na ko nañ ko ci est-ce que xam naa ne dafa mel ne ñu ngi ci cattul jotaay bi ndax sax am na jànkat yoo xam ne fas yéene nañ sax xam naa kenn ku ci nekk bu doon juróom minute rek incha allah mu ñëw toog ngir barkeelu ko su ko defee ndax xam nga xasida Sëriñ Tuubaa boobu ba léegi ñu ngi koy waxtaan te ci may yi la bokk sëriñ bi wax na ci lu ne wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci sunu borom lu nekk loolu du ñàkk ci kanam tuuti incha allah jotaay bi xat nag ndax niñ ko déggee moom xam nga ne lu ñuy wax ko am gën tëraani te naan wu yokk mar la bu ñu fi toogoon fii ba suba liñ yéene wax ci Sëriñ Tuubaa du jeex Sëriñ Tuubaa géej la te jamono jii ñu toll di ko waxee muy ñaareelu fanu safar nga xam ne xool yëpp dëgmal la Touba wàccaayu màggal nga xam ne Sëriñ Tuubaa bis bi boobu nuñ ko waxee dafa waxoon ne bu dikkee nañ ma ci santale yàlla ndax lépp lu ma bëggoon ci laa ko amee te firndeel li rek mooy liñ xam mooy jóge ca làmb jee bàkku waaye jëm ca làmb jee bàkku nag waaw sunu waa ji lañ xam jëm ca làmb jee bàkku ndax bis bi mooy bis bi mu génne ngir di liggéeyale boroomam kon xamoon na la muy fekk waaye xamoon na itam te la waxoon sunu borom na ko téyel ma sama ruux rek ba boo faat waa sama bët lu mu tegu sama fi àttan na ko lu ne daj na ko sëñ Ahmed Bachir ñëw na ci léegi lu ne woon nañ ko boole nañ ko nag boole koo gaynde dugal ko ci néeg bu xat yóbbu ko Gabon ci métit yi yóbbu gànnaar ci désert bi fu ne waaye téewut ba mu ñëwee itam la ma waxoon ne du ma lekk ci lu ngeen lekk du ma naan ci li ngeen di naan lu ngeen ma sant ma bañ lu ma yàlla sant ma def ko waxtu jot naa ko julli te du ma leen soxlaal dara daal comme ni nga ko waxee ndax ku ne xam na ne bu fekkoon na sëriñ bi soxla na ci tubaab bi dara tey bind nañ ko ci ay journaux bu fekkente ne bi leneen amoon na itam gars yi dañ koy jàng waaye tey lenn mënees ko waxal te it suñ baay sëriñ Arabi Ñas wax na ko yu baax yi nga xam ne mënees na koo waxal ku ne te du araam
ndax boo tudd ñu bëri mën nga ñoo bokkoon def nag moom waaye sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ni ko sëñ Arabi bi waxee léegi suñu borom da koo seppi loolu nag jagleeg suñu borom la tabaraka wa taala la te loolu tam mboolem ñi mu ko àndaloon ñëpp nangul nañ ko kenn ku ne seedeel nga ko li ko yàlla defal te bokk na ci gëm sama borom mooy nangu dogalu yàlla te kenn ku ne nangul na xam naa sax am na ay images yu ñu amoon yéene ay reportage ku ci mel ne Serigne Sidi Mokhtar ndax amoon na 2010 su ma juumul xutba bi mu defoon ci jumaa ji mi ngi wax ci diggante tarixa yi lépp doon benn comme ni ngeen ko waxee léegi rek bëggatul kuy wax murit mbaa tijaan lenn dafa bëgg rek ñu xam ne lépp yoon sunu borom la te itam suñ mag ñu baax ñi suñ kilifa yooyu nga xamante ne bi jëmm ji ñuy waxtaan muy Serigne Touba Cheikhul Khadim liggéey ci toolu islam bi loo xamante ne bi ñëpp seedal nañ ko ku ne xam na ne ñëpp la njaboote woon ñëpp la am woon waaye tamit Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh nga xam ne lu am solo loo xam ne seere na ko ci Serigne Touba keroog bi nga xam ne Serigne Mbacke Soxna Lo demoon na ziyaare di ko muy waxtaan wu am solo waaye suñu wéyjur bu baax wa Serigne Ablaye Thiaw Laye moom itam 1980 wala su ma jum 84 jamonoy Serigne Abdou Lahad Magalu Touba lu am solo discours bu am solo mu def kanamu Serigne Abdou Lahad kenn ci kilifa yi itam ñu fekk ko ba Matam muy Mouhamadou Thierno Samassa bokk ci mbokki alpulaar yi moom itam seede ci Serigne Touba lu am solo yooyu yëpp am nañ yéene incha allah ànd ak moom ci biir jotaay bi xam naa nag dañuy daal di rek tàggatoo ndax mel na ni jotaay bi yàgg na te ñu ngi jégalu toogaay bi nag tey waaw su ko defee dañuy jox sunu baay sëñ Ahmed Bachir mu tàggoo ak mbokk yi ñu doon seetaan. waaw moom de am mbégte rek ci jotaay bii ñu am ndax sama doom al Oustaz Ibru Seyni wax na ko sama doomu bàyyi nu Arabi wax na ko l'islam bi benn la te itam dunu duggante maanaam sama bàjjan doomu Cheikh Bou Kounta moo tënj sëñ Modou Moustapha Mbacké soxna Aïchatou Kounta sama bàjjan soxna Mariam Sidi Kounta moo tënj sëñ Babacar Sy ñu fab ki topp sama baay soxna Aminatu Kounta jox ko sëñ Moustapha Fall taawu Cheikh Ibra Fall. waaw mooy yooyu suñ si Ami Kounta. ma ngoog. ñu fab itam soxna Mariama. ba tey dénk ko Chérif Abdoul Aziz Aïdara. ñii ma tudd ñëpp doomu Cheikh Bou Kounta la. ca Tëngéej. sunu xalifa bii fi nekk tey di Alaaji Mambu Mamadou Kounta mi ngay denc soxna Aminata Mbacké doomu sëñ Modou Moustapha Mbacké kon duggoo nañu waaw loolu sax deret dox na sunu diggante kon du nu war a taxaw nekk gën a nekk benn rawatina bi nga xamee ni fu ma waxtaanee wax ko xaalis dugg na ci réew mi ngir li fi mag ñi bàyyi woon ñu yàq ko waaye dunoo sonal seen bopp rek dama ni ñii nga xam ni ñoo di arab yi te li nu gëm du ñun yàlla waxuñu ñu roy arab yi yonent yàlla Muhammad la wax ñu roy ko ku nekkul ci li yonent bi nekkoon du nu la roy ba tax na ñoom dugal nañu fi alal ngir la nu gëm dafa am bés ma dem ci institut islamique ñu fa doon daje ma dem dugg fa tontu leen wax leen wax ju ñagas ñu dem ci sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin wax ko mu téléphoné ni ma yow loo jàppoon na nga ko bàyyi ni nga ñëw buy si ma tey ma daal di dem mun ma waaw ñii ñëw fii nag ni da nga leen fekk ci ñun de ñuy def seen conférence nga wax leen naqari saaga leen def leen ne ma ni ko waaw mun ma Bachir na nga attan def li ma ni ko yow laa ko defal mun ma ci lan ma ni ko ñoom nee nañu kuy sadd lu amuloo julli ñun suñu bàyyi ak suñu maam yi ndeke liñ doon julli yëpp nekk ñu ci dara dégg nga ku deful nii amuloo julli man leen waxu leen dëgg jëfante ko ak ñoom ñooñu nag alal dugg na fii ngir li mag ñi indi fii ñu weddi ko looloo tax ñu bëgg ni Ashura sëñ Bamba bind Alaaji Malik bind Cheikh Saad bu bind ñoom ñëpp bind mag ñi bind maas wax ni Ashura feetu yenante yi la
yenant bu ci nekk am nga xéewal tamxarit la tàmbalee ci tombee ci daraja yent yàlla Muhammad ñoom ñu ni dégg nga bésu naqar la da ngay tuur sa deret da ngaa sol lu ñuul da ngaa def lii da ngaa def lii di weddi mag ñi ñoo ne leen da ngeen dof ña rey Waseynu safara la nu jëm dama ni Waseynu surtout rasulullahi la Fatimatoo ko jur ak Aliyu waaye dama ni ña ko rey safara la nu jëm waaye Waseynu li muy baax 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 am nañu ko gën ndax yenant mooy ndomba tànk bi ëpp daraja ci li yàlla di joxe yent yàlla Zakariya du nu ko rey yent yàlla Yaxya doomam du nu ko rey dagg baatam jox ko ku nekk ci banu Israël mu koy foowe ku jigéen wax lu tax lii waxuñu ko Xasan moo mag Waseynu juróom benn weer moo ko magee juróom benn weer moom jabaram moo ko posone lu tax du nu tudd Xasan ndax kat nee na moom xilaafa gi bàyyi naa ko man du ma indi fitna ci lislaam Muawiya jël waaw ma ni leen la xewoon ca jamono jooju ñu di ko topp ba léegi ñun li fi mag ñi bind doy nanu li fi mag ñi indi doy nanu ku am leneen na ko jël te bañoon li ñu yor waaw te bàyyoon ñu li ñu yor waaw doy na sëkk ba nga xam ni il faut que ñu taxaw gën a nekk benn gën a duggoo te yar xale yi ubbi it seen bët ndax moyen yi nga xam léegi moo am moyen de communication yi ñu ngi ciy réeral doomu aadama yi li muy yàq moo ëpp li muy defar dégg nga te nag communication dafa am solo ba yenent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ca ajam nga ñi fekkee nanu jottali ñi fekkewul kooku communication la junj du dëgg moo tax ba nga xamee ni xeex nanu ba Arafat ñu def ko reportage en direct maa ko fa jëkk def en direct ci rajo yeeg télévision pays musulman yëpp dama ni nanu jëkk sant yàlla julli ci yenent bi nga xam ni waxoon na lii ñi fekke nanu jottali nanu jottali ndax kat ñi nit mën na bañ fekke te gën a dégg ki fekke te loolu feeñ na keroog ci Arafat ba muy wax ki ko doon jottalil mooy kan Rabia ibnu Umayya ibnu Xalaf moo ko doon jottalil moo doon micro central waaye ci jamono xilaafa Sayyiduna Umar ci la dem nasraanu nekk ci bistro yi di naan ba dee ci kéefir te kooku fekke war na bay jottalil yeneen tubaarkalla jërëjëf sunu baay sëñ Ahmed Bachir xam naa sëñ Abi Sey ni nga ñu tàggoo mel na ne ñu ngi ci catu jotaay bi xam nga ku tedd gi dafa mu waxoon maa ngi la koy wax bii Congo ki Belgique wiir biir géej dama leen di déggande mu laay li la fi mag ñi bàyyi soo demee fële defe naa laay boo demee Kaolack laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah mag ñaa ngi nii soo xoolee bi ñuy ubbi defe naa sama papa moo nu ko jàngaloon Alaaji Abdul Aziz surtout dem ba bunna demal xañtu sunna mu ne lu dul sunna bon waaye lu bon bul ci jëm ci histoire grande mosquée defe naa dafa ni mu ñu wax Seexu Mbàkke jógal kon ñu dem ku dul yow amul fit bu mat feenu jëm di sam papa Ahmed Bachir wax sam papa si ñaara bi wax ka rek mooy yàlla na yàlla def jàmm ci réew na xool yi dëppaloo wax na dëgg kuy dégg samay kàddu guddeeg bëccëg loolu rek laay wax na ñuy dëppale xol yi bokk ndey bokk bàyyi te bëggante te bàyyi waxante lu ñaaw amul solo wax lu ñaaw amul solo nañ leen bëggante te soppante te réew mi ñu wax fi jàmm rey yi nag bëri na ci dëkk bi war nañ ci wax nag waaw incha allah ñuy rey war na ci dëkk bi war nañ jóg wax ci yàlla na yàlla saafara jàngoro yëpp maa ngi ñaanal sama baay yi ma bokkal tey yi nee naa man bëgg naa maa ngi am kontaan moo ko masaan fekk Njaasaan maa la koy wax léegi buñ ko masaan fekk Njaasaan bu yëf yi tasee ku fa ne ku ne booy ñibbi sa xol dina bëgg sama papa ji dama ko yàgg siiw yàlla yàlla bàyyi leen bi ñun kontaan nañu lool bëgg nañu yàlla yàlla def jàmm ci réew mi def ko suñu télé bi ci barke Seydina Muhammad barke Safar Sëriñ Ablaye Thiaw yàlla fi yàgg tànn dafa am ñaar mooy sëñ Bamba dafa wax ak géej géej waaw wax na ak géej gi te ci géej gi
sëñ Bamba def ci génn misaal boo xam ne lu doy waar la nee na yàlla ci xarañam la defa géej mu yaatu ni mu yaatoo ak li nekk ci biir te kenn mënu ko peeg mu ni ci xaraaraam la def géej wex xat ak xorom jën juddoo ci biir géej màgg ci biir géej te doo ko nappee togg ko doo si deful xoromu lewoon yàlla doo nga mën loolu ku dul yàlla ah mënoo loolu du dëgg mu dellu wax ni jën yàlla def ci indi misaal te mooy li nekk ci jën kenn soxlawu ko te mooy nëpp ba ñu sànni ko moo nekk ci géej gi te nu soxla ko lii yëpp mag ñi ñu koy jàngal di tawxiid delloo lépp nekk ca yàlla dafa mel ni nit ki ñu ci moom moo naqari dimbali rek waaw waaye mag ñi lu ne wax nañ ko nag waaye nit ki ñu la naqari dimbali waaw sëñ Baye suñu arab bi ñu tàggoo waaw gannaaw bu nu gërëmee ñi ñuy seetaan may leen ma rek moo fàttaliku sunu mag ju baax ja ñi Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke bañ ma fa yónnee pour yëgal ko sama mag bi yëgal ko jumaa ji ne dana ma ne ko kenn du la yëgal doo déggee ci rajo yaay jëkk a yëg yaay joxe date bi loolu la ma Alaaji Ibrahima wax jëkk loolu Alaaji Ibrahima heure bi daaw mu ne ma mbaa yaa ngi waaj màggal gi ma ne ko déedéet mu ne ma daal da ngaa amul gasoil daal di wax doomam ji ne ko na nga ko jox fukki ji ne ma ne ko déedéet xanaa ni nga mer rek moo tax mu ne ma ah ñu mën a dem Touba ña nga fa de waaye ku la fa mën a wuutu amu fa sëñ Sidi Maxtaar ba ma demee yëgal ko sëñ Ñaseen ma ne Mbàkke mu ne ma sa oto ba jot nga caab ah déedéet sëñ Bass Abdou Khadre wax na ma ko waaye nee na 4 mu wax nee na 4x4 yi ñu waroon a nangam nee na dafa tuuti mu ne wax na ma ko mu ne ko nañ jël sama bos bi ñu yëttiloo ko man déewu ma ko dara ma yéeg mu ne ko sëñ Saaliwu day sama mag Alaaj Babacar ñoom ñaar bañ fa demee ma ànd ak moom sëñ Saaliwu nee na ko maa ngi yow day bañ xamantee booba kenn dencagut mu ne ko Saaliwu mu ne ko dama bëggoon nga may ma oto ci sama daraja bu ma may oto ci sa daraja gis nga loolu ni mu xam-xamee sëñ Saaliwu moomu nag way wi nga xamee ne sama baay moom la bàkkee Cheikhul Khadim ba mu jox ko téere alquran ba kitaabul jalaalayni ci moom laa ko njëkk a déggee ku ko dégg ci man nga ko déggee waaw damaa rek mu buuxante rek daal di nuyu ko rek ne ko Ñas man la Arabi Ñas doomi Xalifa Ñas mu ne man nag star laa waaw man day yaakaar naa la ma doon ñaan yàlla nangu na ko bokk na ci sama ñaan yàlla bala maa faatu yàlla na ma yàlla wan doomi Xalifa Ñas ba ma teral ko ndax seen baay dafa teraloon sama baay daal di commencé téere bi at xaftana bi kitaabin la nazira lahu arwa galila sadana baada luwaahi huwa aljalalaani tafsirun liman sibikum misbaaxu ilmin ka dawi subhi lammaai cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutriixi wa amdaaxi jazaka anna ilaahu alaalamina faqad ahyayta min manhajin mu ne sama baay ne sëñ Tuubaa yow daal yaay alquran nga seet boobu seede rek yaay alquran juy dox boo geesoo alquran a geesu boo duxee ndax li alquran tere kenn séenu la ca li alquran dige yaa ci mën ñëpp kon yow maanaam dama bëgg a wax mooy ñiy waxante fii daan di waxante fii ñooñu laa bëgg ñu bàyyi ko loolu mësul xew man loolu mooy doon sama mission di gërëm nag sama waa Touba yi ne Kaolack ab daayira seet si ma ne dañoo bëggoon ci safar si nga defal leen ko maa la waaw luñ lay fay man maa war a fay di waaye leen ñaata laay fay soog a ñëw nu ngeen tudd ñu ne Mafatihul Bichri ma ne ko mën ngeen koo fii répp ñu ne déedéet ma ne ko mooy caabi xéewal ji sëñ Tuubaa nag nee na maa ko yor zimaamul wara asridatallahi fi yadi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf
jaajëf di jaajëfal bu baax a baax sunu baay Serigne Arabi Niass di jaajëfal bu baax a baax sunu baay Serigne Ahmed Bachir Kounta di jaajëfalaat bu baax a baax sunu Serigne sunu kilifa sunu xarit sunu wëlëre Serigne Ibou Seyni Laay di ko ñaanal bu baax di ñaan sama borom defal ñu ndam ak xéewal di siyaar bu baax mbooleem mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi di siyaarewaat bu baax a baax sunu Serigne sunu xarit Serigne Khalifa Niass moom itam teew ci jotaay bi ànd ak rakkam ju baax ji sëñ Ahmed Iyane di ziar bu baax a baax sëñ Ahmed Iyane Niass moom itam teew ñu bàyyi ko ba Kaolack ànd ak sunu baay Serigne Arabi bu nga ko ci jotaay bi waaye sunu xarit Serigne Modou Gissé moom Baye Fall la waaw moom kenn la moom di ko ziar bu baax a baax waaye di ziar bu baax a baax sëñ Ma Ibra Diagne xam nga ne tey teraanga ju ne indi na ko fi gis nga mbuus yaa nga ne tegee lépp luy xéewal rek tey indi na ko ci jotaay bi ngir bëgg rek ñu ne ci rek di sant Serigne bi waaw tubaarkalla di ziar bu baax Serigne Gueye Mouride Sadikh moom tam ñu teew ci jotaay waaye sunu jànkatu xas ni ma ko waxee léegi xam naa suñu jógee rek dañ leen di waajal ak ñoom su ko defee ñu daal di dugg ci xasida yi ngir ñu mën koo abiyé ak maanaam boole ak jotaay bi nga xamante ne bi tey xam ngeen ne liñ koy defee saa su nekk rek ay jotaay yi ngi ci suñu kanam nag yoo xamante ne bi fii ba safar waxtaane Serigne bi may yi ak sañ-sañ yi ak jagle yi waaye waxtaane itam wàccaayu màggal gi Serigne Aline Thioune ñu ngi koy jaajëfal bu baax te di ko ziar tey ñaan suñu borom dafa ko yàgg ak wér jotaay bi bëgg na ci lool am na ci yëg-yëg lool ndax dafa bëgg Serigne Touba bëgg itam kuy waxtaane Serigne Touba te dégg na seen yéen ñi fi toog ñëpp dara ump ko ci lii ñuy def ndax xam na seen pas-pas ci Serigne bi ndax yàgg na ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér di ziar Serigne Aliou Badara Ndim Serigne Ibrahima Gueye Serigne Baydi ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi yëpp di ziar bu baax mbokk yi nekk Touba te ñu bàyyi xel na ci jotaay bi ñi nga xamante ne bi saa su nekk seen pas-pas ci Serigne bi day gën a yokk saa su ne ku ci mel ne sunu yaay soxna Fane Mbacké Niass ku ci mel ne soxna Suqayna Jong ku ci mel ne itam soo nday roqee jaxate ñoom ñëpp dañuy topp di ay murit yu bëgg Serigne Touba di ko topp ba ci tamit sunu yaay Sodo Xuma fii ci ñaaraake yi jàmm lay yi di ziar yëpp soxna Seydou Thiam Baye Fall di ñaan yàlla mu defal ndam ak xéewal yu ñu mën a liggéey Serigne bi xanaa di sàkku ñaan rek waaw bismillah sëñ Arabi waftax lana kulla baabin kunta fatixahu للصالحين من الخيرات يا الله واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهم لو ما راموا اللهم إنا نتوسل ونتبارك ببركة سر حروف القرآن الكريم التي هي قاف نون ياسين كهي عين صاد هاميم عين عين سين قاف طا سين ميم ألف لام راء ألف لام ميم ألف لام ميم صاد اللهم إنا نتوسل ببركة هذه الأعرف التي أنت أعلم بمرادها أن تفتح لنا كل أبواب الخيرات في الدنيا والآخرة وأن تتجاوز عن خطايانا وزلاتنا بسر إياك نعبد وإياك نستعين وبسر وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برأني باغ من الأمراض وكب من أنكر باهترادي لو ذكوري على آياتي عبدا خديما فاس بالحياة أذكر شكر الذين شربوا من عجبي وللجنان قربوا وجدوا آيات الله